asalaam salaam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal jàmm ci suñu émission bi Sportcast 221 waa tey di tudd Gëngo red bi That's it. ñu ngi lay ziar ñu ngi lay ziar naka mu. delloo jaar lu bari Big Mo ça va. waaw waaw tey dañoo bëgg a ñëw wax si championnat yi comme ni ñu koy faral di defee waaye balaa boobu ñu daal di wax si ballon d'or bi rek soo ko jublu si championnat yi. bon présentation yi comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo maa ngi ànd ak Mamour Diouf ñu koy naan Insane ñu ngi lay ziar. Big Mo maa ngi lay ziar 13 ziar Alaj and nit yi dëgg maa lay bëgg yéen ñëpp di leen welcome back to Sportcast 221. waaw ak Mouhamed Sylla ñu koy naan 13 ñu lay ziar. maa lay siyaar di siyaar Insaan El Hadj suñu invité bi di ko wax welcome back di siyaar di ci dëgg aussi di wax voilà welcome ci suñu épisode bu bees suñu téléspectateurs yi aussi. waaw su ko defee ñu daal di commencer bon est-ce que doo tëj micro nit dégg comme que moom daa am tuuti bruit su ko defee suy wax après mu tijji ko quoi voilà bon actualité bi moo nekk ballon d'or bi su ko defee ñi ngi koy soog a joxe nii Dembélé moo ko mujj jël première, Lamine Yamal deuxième, Vitinha troisième, Mohamed Salah quatrième, Rafinha cinquième. Parce que defee man moom personnellement je pense que c'est mérité parce que man newoon naa Rafinha wala Dembélé moom ku ko si gagné c'est mérité quoi. waaye Lamine Yamal deuxième moom vraiment mais c'est trop élevé moom vraiment moom deuxième moom kawe na trop si Lamine Yamal pour man kawe na trop waaye nag bon def na saison bu baax moom mais man li ma si jaaxal mooy Lamine Yamal lan la mën a nekk deuxième Rafinha nekk cinquième Pedri nekk 11e te Pedri moo téye Barça daaw. ma loolu moom si xaw a jaaxal quoi mais Dembélé c'est mérité félicitations PSG moom xamoon nañ ne dinañ am joueur parce que comme que ñoom ñoo gagné lépp xamoon nañ ne dinañ am joueur bu jël ballon d'or bi Dembélé lañ ko mujjee jox donc mooy loolu donc yéen loo leen xalaat ci kii ci ballon d'or bi instant yow noo gisee affaire yi xaw na doy waar surtout jigéen ñi tamit dégg naa am na mafia ndax gars yi dañoo fogoon ne joueur Arsenal bi moo koy jël far kii ay taana bon maati jël ko te moom. Arsenal moo jël Ligue des Champions bi Angleterre gagné Copa bi kii Coupe d'Europe bi te Bon Mati moom moo raté penalty si final Coupe d'Europe bi ñu jox ko Ballon d'Or gars yi ngi kaas de mooy loolu. asalaamaaleykum ak yéen gars yi maa ngi leen si yaayee ñëpp surtout yéen ñi si suuf di leen ñaan ngeen tapoter ñu mën nañ tamit am interaction ci suuf soo leen bind ñun tamit ok ñu si kii ñuy échanger. Bon, mais tout d'abord, je tiens à féliciter Dembélé, big félicitations, et aussi à l'équipe de Paris Saint-Germain. Nga xam ne mérité nañ ko quoi parce que dañoo def saison bu mag boo xam ne ni kenn du ko naataable jox nañu plaisir yu neex indi nañu émotion début saison ba fin saison équipe bu constant si seen zone yi tamit ñu gis ay révélation yu grave ku si mel ni Vitinha Dembélé bi nga xam ne ñëpp waxoon nañ ne jeexal na mu ñëwaat. ak beaucoup de difficultés nag nga xam ne si ay blessures si lu nekk gars yi nañ ko saaga xas lu nekk mais ñëpp xamoon nañ talent Dembélé xam ne moom grand joueur la juste que blessures yi ñoo ko sonaloon ak équipe bi nekkoon tamit nekk équipe boo xam ne nii li ñuy xaar dafa kawe comme Barça et Real Madrid soo fi nekkee attente day rëy mooy erreur rek gars yi lay faxas loolu la waroon mu nekk si yenn manque de confiance en plus tam mu nekkoon joueur boo xam ne dafa indiscipliné loo xam kenn du ko naataabale joueur boo xam ne nii laaj maturité bi desoon na gis nañ ni mu quitté Dortmund dans le passé nga xam ne ñu naan ay néegam bi dañ ko bàyyoon dafa salté entraînement day tardé bi mu ñëwee Barça tamit gis nañ ne koo xam ne ni ñëpp xam nañ talent mais constance si entraînement yi retard yi ak yenn détails yooyu yëpp ça manqué ñu gis benn joueur bu ñëwaat Paris ba pare foofu nag mu nekk fa koo xam ne ni mooy porteur d'équipe moo boot équipe bi ñëpp reconnaître ko ñëpp doon xaar Paris waa day chuter avec le départ de Mbappé mais ñu gis Dembélé bool équipe bi yéegal leen ba fi ñu egsi nii kon pour man suñ ko joxee c'est totalement mérité bien vrai que ne supporteru Barça la supporteru Lamine Yamal la mais Dembélé moom totalement su ko jël woon tey scandale lay nekk kon Lamine Yamal dañ koy encourager si côté bi ne ko il a tout le temps 18 ans so amul dara lu muy pressé na ñëw
imposé waat confirmer indi ballon d'or on sait jamais mën na ko jëlaat et que beneen côté bi mooy fi nga waxee ne d'accord si Lamine Yamal deuxième Lamine Yamal soo ko tegul deuxième foo koy teg wax nga lépp ba mu des football waaw wax nga lépp ba mu des football xam naa nag làmb nga doon seetaan mais Lamine Yamal moom saison bi non yëgal nañu daal indi Lamine Yamal lu mu mën a nekk Lamine Yamal lu mu mën a nekk deuxième Pedri nekk 11e loolu c'est logique pour yow. waxawuma si Pedri mais si Lamine Yamal deuxième bi c'est non parce que Lamine Yamal moo boot Barça ñun ñëpp d'accord nañ Lamine Yamal février la commencé boot Barça. bi nga mais coolee daaw Barça Rafinha moo leen si doon génne at. non Lamine Yamal Dembélé moo dox loolu waral mu dox Lamine Yamal daa ëpp buzz daa ëpp marketing Dembélé. non daa ëpp marketing Rafinha la bëgg. football boobu noonu ñu gëmloo moom war a dañ daaj mooy boo xam dugal kese la quoi honteux vraiment c'est honteux yéen fans Barça yéen a ko waroon kaas loolu yéen a ko waroon kaas. non pour man Lamine Yamal moo gën a mel te Lamine Yamal nekkul liggéey champion soo xoolee Espagne moo ko boot Espagne dafa boot ba final bul ko fàtte tamit ba am intervenir fàttali yenn point xaama daaneel après nga jël soo côté boobu noonu moom fa laay wax si Lamine Yamal tant que Pedri 11e nag loolu moom c'est scandaleux parce que Pedri su ko demee Mohamed Salah raw ko loolu yéeme na de foofu tam waxuñu football ñu dem tamit ba Cole Palmer bi nga xam ne Ligue des Champions soo joué ko raw sama waa ji Pedri foofu tamit yéeme na quoi loolu mais bon seen soirée c'est ballon d'or dañoo tàmbal chaque année la dañuy baal benn débat peut-être bii la ñu bëggoon bàyyi mooy noonu kantaale fii nag man duma leen suivre lu bëri quand à part ay euro yeeg yooyu noonu ak finale des champions mais dégg naa gars yi en général dañuy wax nee nañ ballon d'or dëgg fi ñu koy joxe mérite si jigéen ñi la parce que jigéen ñi xooluñu si ay kii moo dàq dugal kii moo dàq passe mais mérite lañ koy joxe looloo tax jël ko 3 fois de successive bon looloo nekkoon sama dugg si wasalaam. Aziz ñëwul. waaw salaamaaleykum Ndiaye ça va na ngeen def maa ngi leen nuyu bu baax a baax di amaat vrai contentement di revenir at ci live bi en tant qu'invité xam naa comme tout le monde le sait aujourd'hui moom le débat c'est le ballon d'or te chaque année nii lay demee y a aucun ballon d'or boo xamante ne bi joxe nañ ko mu unanime parce que mënoo jël benn récompense individuelle nga bëgg a jox joueurs yoo xamante ne bi ils ont tous compéti à leur manière pendant toute une année nga bëgg a jël kenn rek jox ko forcément di nga am benn wala ñaar wala ñetti joueurs yoo xamante ni bi dañoo marquant ci saison bi donc forcément dina am ñu kontaan dina am ñu mer loolu moo tax tous les ans forcément débat bi day bëri le fait est que nag année bii nii man je pense que année bii nii moo gën a unanime année bii nii ak année 2000 mooy bi Benzema di jël moo gën a unanime que yeneen année yi fi jaar yëpp parce que boo xoolee année bii nii en fait il y avait le débat entre Dembélé ak Lamine Yamal mais je pense qu'en fait débat Dembélé ak Lamine Yamal c'était même pas le débat c'était entre Dembélé et Rafinha mais Ballon d'Or dafa am ay réalité bi mooy y a des critères yoo xamante ni ci dañuy basé wu déjà pour joxe Ballon d'Or bi mais en plus de ça aussi tamit marketing bi ak tamit communication bi nga xamante ni bi équipe moom la ñuy def ak supporter yi moom la ñuy def ci réseaux sociaux yi loolu aussi day jouer lu bëri raison pour laquelle aujourd'hui ñu ngi wax ay Dembélé ak Lamine Yamal mais pour man en fait si ça dépendait que des performances ak aussi li ku nekk gagné Rafinha en fait Lamine Yamal dafa nekk ci balance Lamine Yamal il aurait été le 3e et c'est Rafinha qui allait faire le débat donc entre moom ak Dembélé mais aujourd'hui sur les réseaux sociaux yi da ngay gis par exemple voilà kii ne Lamine Yamal kii ne Dembélé kii ne Lamine Yamal kii ne Dembélé au final en fait dañuy sax fàtte yeneen performance yi loolu moo tax Pedri aujourd'hui nekk 11e parce que ñi voté en fait Ballon d'Or nekkul ne dañuy jël benn France Football moo ko joxe il y a des votants c'est des journalistes comme vous et moi ñoo xamante ni am nañu compétent am na ñoo xamante ni ils regardent même pas les matchs ñooñu nag dañuy ñëw dañuy xool juste jour bi ba xam siiw na ci réseaux sociaux yi wala siiw ba xam il a eu des moments marquants dans la saison wala déet ñu def ko numéro 1 ñeneen ñëpp ñu def des classements de n'importe quoi loolu moo tax en fait classement yi à partir de 1 2 3 pour man c'est logique mais après bu passer 3 4 ba jëm top 10 top 30 c'est pas logique en fait parce que les journalistes ils votent au pif mënuñu seetaan match yëpp am na ñoo xamante ni duñu sax seetaan match donc loolu ay statistiques la ñuy xool yow fii di sonal nii statistique la ñuy xool Pedri amul assist exactement tijji benn SofaScore ñëw xool gis ne kii il a fait 8,5 de notes par match ñu ne ok daal di retenir loolu
après tamit il faut aussi dire autre chose sànq maa ngi koy wax sama benn xarit mooy li tax aujourd'hui Lamine Yamal nekk dans la balance ci ballon d'or bi en fait journalistes yu bëri ils sont impressionnés par Lamine Yamal ndax âge bi âge bi am 17 ans yi am ak aussi ce qu'il fait dans le terrain li muy def dans le terrain à son âge vraiment c'est impressionnant loolu il faut le dire c'est exceptionnel li muy def te journalistes yu bëri en fait loolu moo tax Lamine Yamal marqué leen quoi raison pour laquelle aujourd'hui Lamine Yamal journalistes yu bëri voté ko mais booy xool nekkul ci statistique parce que malheureusement Lamine Yamal statistique am yi demeewul noonu nekkul ci trophée parce que bu fekkee trophée Dembélé moo ko ëpp li mu jël nekkul ci ban critère la gars yi basé pour jël ko mooy booy bi daal il a 17 ans ñëpp ñu ngi wax moom forcément il doit être fort peut-être que mën na nekk ballon d'or man en fait j'aime beaucoup Lamine Yamal je l'aime beaucoup peut-être que c'est mon joueur préféré après Messi et Pedri mais pour man en fait débat bi nekkul woon entre moom ak Dembélé aujourd'hui si Lamine Yamal ñu ngi koy tudd en fait c'est juste parce que voilà ce qu'il fait sur le terrain day jàpp ay magum jëm ñoo xamante ne am nañu âge papaam di leen toroxal ci terrain yi loolu moo tax en fait gars yi di wax Lamine Yamal mais pour man nekkul woon sax moom mooy débat bi quant à Pedri 11e nag cadre boobu noonu pour man en fait y a même pas de débat ñi voté en fait xamuñu football seetaanuñu Pedri raison pour laquelle ñu jël Pedri placé ko 11e mais pour man en fait Pedri il devait au moins être 6e wala 5e donc Cole Palmer je sais pas ce qu'il fait dans le top 10 donc loolu noonu en fait ça sous-entend juste que ni journalistes yi en fait seetaanuñu saison bi yëpp ñoom World Cup bi la ngeen seetaan mooy coupe du monde des clubs bi ngeen seetaan daal gis na Cole Palmer il a été performant pendant club bi Cole Palmer ñaari match la fa dox de soo voilà bëggee daan ne Cole Palmer il a été performant au final bi donc nañ ko voté donc Ballon d'Or en fait nekkul performance lay basé mais ci nit ñi en fait lan la ñuy retenir ci yow ci saison bi ci loolu noonu lay basé en fait pour ñu jox la en tout cas moi foofu laay daanele je suis très très content ci Dembélé li ñu jël Ballon d'Or bi franchement c'est un joueur boo xamante ni bi certes année yi nii passé man apprécié wu ma ko woon mais il faut aussi reconnaître que il a du mérite. li nga yekk Dembélé yëpp. Voilà donc il faut reconnaître que vraiment il a du mérite c'est un travailleur donc il a beaucoup changé depuis qu'il a quitté Barcelone et aujourd'hui il mérite son Ballon d'Or il a boo xoolee tamit avec son discours bi mu def à la fin da nga xam ne kii nii en fait fàttewul fan la jógee et que am na ay valeurs. Donc comme li ko Xavi doon wax rek si bu fekkee am na benn hygiène de vie en fait il peut devenir le meilleur joueur du monde et aujourd'hui en fait c'est le cas parce que boo xoolee Dembélé il n'a jamais été nominé Ballon d'Or bi mu amee ba léegi Dembélé il n'a jamais été nominé la seule fois bi nga xamante ne moom lañ ko nominé c'est cette année et bi ñu ko nominé da ko jël directement donc en fait son talent pur n'est pas à discuter c'est son hygiène de vie qui était problématique et aujourd'hui changé na ko donc résultat yaa ngi je suis très fier de Dembélé et félicitations à lui. mais fan si Mbappé yi ñu ngi kaas de nee nañ gars yi Dembélé benn yoon la fi ñëw gars yi jël ko Mbappé boobu léegi mi ngi koy jéem a jëlagu ko Mbappé est-ce que dina gagner Ballon d'Or Mbappé xanaa coupe du monde bi mu dem toj ko xanaa loolu 13 yow noo gisee Ballon d'Or bi yow moom xam naa moom mooy loolu yow comme que fan si Lamine Yamal nga moom kontaan nga quoi waaye. na Mayel Babacar ñëw Mayel nitu dëgg ñëw. dégguñu la de sa micro. yaa may dégg ah. yaa may dégg kii waxal. Mayel nitu dëgg ñëw. daal ma mujjee man ngay Ballon d'Or moom parce que lu ma ci d'abord may nuyu gars yëpp en même temps di wax gars yi tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ngi ci suuf xam nga nekk ci débat bi. voilà di nuyu El Hadj mi tamit ak gars yi moom yàgg nañ fi tase bëggee naa leen lu bari. wax ci Ballon d'Or bi pour man moom dafa yomb parce que man waaw li ma ci daan wax rek ba tey moom laa ci waxaat mooy que ni waaw am na yenn comme nu ñuy yóbbee joueur ci benn niveau bi dépendre wu ci football comme man fi ñu placé Lamine Yamal ci lay wax donc dama gis ne riir moo tax ñu yóbbu ko foofu noonu mais tamit dama xaw a am benn mécontentement bu rëy ci côté fi ñu yóbbu Pedri mais pas Pedri trop sax Rafinha mi nga xamante ne nii vraiment ku ne gis na ko ci match Barça yi ni mu ci mel amul benn match boo xamante ne nii boo xoolee moom ñàkk na ci participer boo xoolee depuis début saison moom moo nekk joueur boo xamante ne nii
presque participé na ci match yi presque participé na ci match yu bari depuis début de la saison Salah ku ne xam na ne benn saison benn partie saison bi la dox Dembélé benn partie saison bi la dox bu fàttaliku Lamine Yamal début saison bi Barça ba décembre kenn déggul Lamine Yamal voilà xanaa ñooy ay fans Real lañ. ñii waaw ay fans Real lañ sax de. Rafinha rek moo dox saison bi yëpp soo bëggee dégg. waaw Rafinha mais mooy benn joueur man dama ko constaté moom mooy benn joueur boo xamante ne moom rek moo dox saison bi yëpp ndax boo xoolee amul benn moment boo xamante ne baissé na les bras mais vraiment ni ñu defee classement bi moom logiquement nag nit ku nekk mën naa ñëw mu indi ay waxam une théorie wax ba xam nga ba wër ñu mais man je suis pas d'accord Lamine Yamal 3e Ballon d'Or xooluñ ko ci ay moo boot équipe wala moo boot loolu Ballon d'Or liñ ko ci li norme yiñ ko teg ay esthétique lu leer naññi la c'est vrai que ni am na ñu xool comme ban importance ban poids nga am ci équipe bi mais li ci ëpp doole li ci gën a nekk ci kanam mooy le fair play bi ak yi ngay def individuellement te loolu Rafinha Dembélé Salah ñoom ñoo waroon nekk ci podium bi vraiment Cole Palmer tamit ak Vitinha maa ngi gis ñu ngi leen indi fu bari ñu ngi leen indi par rapport Cole Palmer moom vraiment gars yi dañ fa sàcc man moom loolu dama ko gis dañ fa sàcc c'est joueur la boo xam ne ñëpp ñoo ko admiré ak talent bi mu am mais dañ ko sàcc Cole Palmer mënul ñëw nekk ci kanam Harry Kane benn mënul nekk ci kanam Harry Kane benn mënul nekk ci kanam Pedri fu ñu ko teg fan coupe du monde des clubs lañ ko teg Pedri kii Cole Palmer ñaata moment lañ def kenn gisul ko ci football bi te mu ngi football waaye kenn déggul ko ndax dafa toog ñàkk a dox. Vitinha 3e vraiment mooy scandale bi soo bëggee dégg. mooy scandale bi Vitinha lu tax ñu ne dañ koy yóbbu 3e Vitinha amul fenn fu ñu ko teg foo xamante ne nii war na mën a nekk top place boobu noonu te Salah nekku fa wala Rafinha nekkul fa loolu amul ku ko mën a layal moo amul te man dama wax ne li tax gars yi def ko foofu mooy lan benn Ligue des Nations bi nga xamante ne nii nee nañ gagné na ko quoi moom moo gën a poussé parce que lim gagné collectif bi mu gagné surtout ci Parc de Paris nga xamante ne dafa def saison bu exceptionnel ren ak moom mu yokk ci benn Ligue des Nations moo tax mais bu nekkee Ballon d'Or la ñu wax Ballon d'Or dafa commencé perte valeur am ci benn côté boo xamante ne nii chaque année dañuy indi ay critères yu bees man loolu dama ko gis mais Ballon d'Or avant tout individualité bi nañ ciy insister da ngay xool lu toll ni Premier League par exemple ma jël Salah da ngay xool lu toll ni Premier League nga xam ne championnat bu ko gën a métti amul jël ko exemple ci Gyökeres mi nga xamante ne daaw ci heure bi presque am na combien de buts léegi te ren ba tey mu ngi am 2 buts xaw ma 3 buts ba tey mënul def match boo xamante ne nii non c'est match buñ mën a teg baaraam ne match bi bu dox yow nga dem Premier League bu métti boobu nga ramasser li fa nekk yépp tout en même temps nga nekk meilleur buteur comme par exemple ma jël nga nekk meilleur buteur te nekkuloo attaquant pointe te ñu xool ne Salah lim baata daaw ci ay record rek dafa lim def te jour deful ko rek daaw dafa bari vraiment gars yi moom côté boobu dañ see jum Salah mënoon na jël 3e place wala Rafinha moom mënoon jël 2e Salah jël 3e loolu mooy classement Ballon d'Or ren Rafinha 2e Salah 3e loolu mooy classement bi ma xoolee Lamine Yamal lim def lii laa gis meilleur joueur La Liga seulement meilleur joueur La Liga man loolu laa gis. La Liga Rafinha ko jël de. moom lu mu jël. meilleur jeune la jël meilleur jeune la Liga la jël. meilleur jeune dégg nga meilleur jeune mais Ballon d'Or si liñ koy joxe si lan lañ koy joxe nga dem ci homme du match yi Pedri lu mu ñëw homme du match Rafinha Lamine Yamal xaaj bi sa ñëwul ko. Pedri kay moo doon jël homme du match tout le temps. moo tax ma ne la Ballon d'Or bii nii xam nga lan moo fi nekk ay ce mec il a les dents de lait ñun suñu yoon nekkul ci dents de lait. ñun xam voilà. xam nga ñun lan mooy suñu waaw xam nga ñun lan lañ am ci Ballon d'Or ki def ñu jox la ko loolu lañ am ci Ballon d'Or mais ay xale la xanaa mënuñu wax ñu ne tey Salah moom mag la à l'âge de 33 ans mu nekk di kii boy lan moo tax waxuñ lool à l'âge de 3 ans muy def muy battre ay records yoo xamante ne nii kenn mënu koo toucher lan moo tax waxuñ lool du jeune moo ku nekk xale nekk jeune du moo gën a am opportunité pour mën a
prouver moom lañ gën a xaar mu prouver que ni ku nekk mag donc man dama jàpp ne affaire bi du âge du foofu affaire bi lenn kese la du beauté nekkul jour da ngaa star da ngaa rafet ñu jox la ko nekkul da ngaa bëri fans ñu jox la ko mais justement que dañuy xool li nga def dañuy xool li nga def li nga mérito ñu jox la ko man loolu mooy Ballon d'Or Ousmane Dembélé je suis d'accord foofu amul benn problème Salah d'accord ma fi ñu ko yóbbu d'accord ma fi ñu yóbbu Vitinha fi ñu indi Vitinha Lamine Yamal moo fa war na nekk non kii fi ñu indi Salah Lamine Yamal moo fa war na nekk Pedri nekk 6e wala 5e Hakimi nekk 7e Mbappé mën na nekk 8e wala 9e Mbappé mën na nekk 8e wala 9e te Mbappé bi ñuy xeeb nii sax lu mu def Lamine Yamal defu ko Mbappé au moins jël na meilleur joueur la ligue meilleur buteur la Liga mu jëlaal meilleur buteur Europe. football kon daal dugal ngeen ko jàppee quoi. non du dugal léegi insaan léegi su nekkee waa taxaw ma wax la waaw kaay ma wax la waaw léegi ma laaj la su nekkee xam nga affaire bi dafa coincé gars yi dañoo def ñaari erreur si dañoo bu nekkee dafa am ku ñëw ne donc yéen da ngeen foog ne football bi statistique kese la bii la ak passe décisive dama lay déglu nga expliquer nga ne ma lan la nga ne ma non comme créer avantage créer balle danger gagner ay duel yu bëri ay homme de match yu bëri ma ne la waa lu yóbbu Pedri lu ko yóbbu 11e boo waxee la mooy la Pedri lu ko yóbbu 11e mais Lamine Yamal nit ku taxaw di wax ne mérité wul deuxième man mënuma comprendre. deuxième saison extraordinaire lu def Lamine Yamal waa instant dinaa la si poser question après nga tontu ma benn par benn que ne lii moo tax ñu yóbbu ko deuxième man moom xam naa nit ñi ba dañ ko admirer dañ ko bëgg loolu man xam naa moo admirer xam football suñu la admirer rek mooy ça veut dire que t'as fait quelque chose quoi. mais xam nga admirer rek mooy ça am na loo def quoi en fait sa Lamine Yamal ñun ñëpp duñu weddi ne moo bootoon Barça moo boot Espagne. match yi gën a difficile Lamine Yamal moo fa gagné Barça. match yi gën a xaar contre Inter match boobu noonu lu fi def amul benn zone koy defaat si àdduna bi saison bi paase. saa yow yéen waa Barça dañoo war a taxaw tey yéen da ngeen war a taxaw révolté wu mais lu tax Rafinha di jël 5e loolu mooy. c'est que buteur ngay jaawale ak. mais Rafinha war jël 5e Lamine Yamal di jël 2e. mais vraiment ñoom waa Barça ñoom sax si boppam ñoo gën a daaneel Rafinha lañ war na jiital buñ jiitaloon Rafinha si combat bi Barça buñ jiitaloon déglu su ngeen jiitaloon Rafinha si combat bi billahi man ngeen a am Rafinha mën na jël man waxee ma côté Barça côté kii football quoi ren football bi nga xam ne laaj Messi biñ namoon Chris biñ namoon genre Lamine Yamal loolu la indi ren quoi il a bien joué football nag laa la quoi mais waxuma la ay dugal ak ay kii spectacle ama football pour man loolu quoi nekkul ay dugal ak passe mais spectacle ak mais su nekkee daw ak yi dóor rek kii mën na ko Gareth Bale mën na ko trois critères yi soxla naa ko. mérité na top 5 non Lamine Yamal mérité na top 5 loolu ñëpp si d'accord yaakaar naa. top 2 non parce que yow saison bi yëpp Rafinha moo la si génne yow Rafinha moo dugal contre Benfica ñaari match yi nga see contre Benfica Rafinha moo la si génne dernière minute contre Bayern Rafinha moo ñëw dugal 3 buts 4 classico yi nga gisee Rafinha moo dugal def différence 4 classico yëpp Rafinha moo def différence yéen toog fii parce que il est plus moo gën a neex a seetaan que Rafinha ngeen ñëw naan fa Rafinha man Lamine Yamal yéen a yàqal seen bopp quoi c'est Rafinha kii dafa door bi de lu leer laa la wax Rafinha benn bii wala benn assist moo ko desewoon mu battre record Ronaldo Ligue des Champions ci benn saison record laa lay wax de Ronaldo nga xam ne doon def ay 25 billets assist moom benn moo ko si desewoon mu battre record ba wala mu égaliser ko bokk yow loolu dafa laaj mën a critères yi xam nga ñetti critères xam nga benn performance individuelle la collective mooy performance individuelle mooy yow li nga def ak collectif mooy bi nga xam ne équipe bee ko bokk te suñu waxee performance individuelle foofu da ngay am niveau de jeu maanaam ak statistique yi bii ak passe décisive fii arrêt yi su nekkee gardien quoi ak tamit titre yi nga gagné maanaam titre individuel yi nga gagné wala titre collectif que ce soit muy meilleur joueur de la Liga wala ay Ligue des Champions ak boo xam ne qualité et talent du joueur si suñu waxee qualité et talent ñun ñëpp xam nañ Yamal lu mu proposé après benn nag carrière et trajectoire global maanaam yow sa carrière ak détail yooyu quoi
mooy constance ñu tuer mais kii Big Mo loolu 13 moo wax ci ñu Big Mo dañoo war a wax Big championnat Mo Big Mo waaw ma ñëw. Big Mo waaw kii Babacar waxal vite fait après man daal li ma si sànni mooy daal gars yi voté daal da xam nga coow li daf leen ëpp doole ba xam ne léegi suñu yóbbee Yamal fu xaw a sori tuuti xam ne dinañ dal seen kaw coow li moo bëri rek coow li moo bëri après ñoom ñu mujj ñu xool coow li natt coow li ak yooyu noonu doo ko indi deuxième quoi loolu la coow li moo bëri xam nga gars yi Yamal après nag coow li bu bëree ak ñu dem ba ci biir résultat yi mu xaw a wutee tuuti ak li ni ñu doon coow day bëri critique loolu moo tax mais bu nekkee Rafinha mu nekkoon Pedri war a Rafinha vraiment ma nekkoon Pedri war a Rafinha Yamal su ma dajeeg moom entraînement suba dinaa xoole benn bët bi dinaa yow booy yow ko yàpp yow booy ñun nga bëgg a def ay morom quoi 13 ñëwul après ñu wax championnat yi waaw Big Mo yaa may dégg ah. waaw ñu ngi lay dégg bon avant tout damay wax gars yi ñu tapoter il y a 113 personnes ku nekk tapoter dina baax quoi pour laaj lu mën a bañ a wax quoi. dañuy ñëwoon si Marseille de xam naa ne Marseille yi bëri nañ léegi man depuis sànq maa ngi dégg seen argument bon fii moom daanaka ñi fi nekk ñëpp dañuy suivre football dañuy seetaan football gis nañ saison bii passé nan la demee et tout donc mi ngi noonu avant tout dañuy féliciter Ousmane Dembélé parce que gis nañ parcours am quoi vraiment ku la waxoon Dembélé mooy ñu ko gagné Ballon d'Or Kylian Mbappé da nga naan dégg boo ko wax kenn mu gëm ko donc Dembélé vraiment il a fait une saison extraordinaire man nag ci sama wàllu man Lamine Yamal laa ko yéene woon comme ni ma koy waxee rek Dembélé mën na jël Ballon d'Or mais pour man Lamine Yamal reste le joueur le plus fort au monde loolu moom loolu moom sama opinion la man waaw je suis pas ouvert di débattre wala dara donc mi ngi noonu su ma waxee loolu ba pare nag gars li ñuy wax ànduma ci quoi pour man Lamine Yamal amoon na argument yaa ngi dégg pour man challenge kii di Dembélé pour man koo defi parce que saison bii passé gis nañ li fi Lamine Yamal def boo ma indilee premier critère pour man Lamine Yamal moo ko mérito parce que léegi damay ñëw match yi gën a am solo yan match la match yi nga xam ni moom lañ gën a xam ci football match bi nga xam ni en terme de club moo tax may wax match yi nga xam ne saa yu amee ñëppay ñëw àdduna monde entier moo ñëw di ko seetaan yan match la ma ne la Champions League saa yu amee ñëppay ñëw collège télé bi ñëw di seetaan match bi lu toll ni demi-finale Lamine Yamal def li nga xam ni maanaam gëj nañ koo gis jamonoy Messi la Marco neex naa dut def ko def ko retour ma sonal ko en tout cas benn ngi noonu def na ko aller def ko retour ba mu pare moom na entier ñëpp doon wax ancien joueurs actuels ñëpp doon wax ci moom ñu ni déetowaay classico ñaata classico la Lamine Yamal joué contre Real Madrid il était décisif ci 4 matchs yëpp pourtant boo ma indilee premier critère bi Lamine Yamal bu ko gañewul man xamul loo may wax yeneen ñaari critères yi mën ngaa wax ne deuxième bi Dembélé moo ko mérito troisième bi aussi pour man séante la woon mais Dembélé jël na ko donc dañuy féliciter Dembélé jërul wax ju bari mais toog final Lamine Yamal mérito wul deuxième moom pour man moom loolu ay waxi naxa sakandang la quoi kii di Rafinha mérito woon troisième place wala benn Hakimi sax wala benn Hakimi troisième place entre ñaar ñi Hakimi ban place la jël sixième n'est-ce pas Hakimi waaw donc mi ngi noonu maanaam la ko dalee premier ba troisième ba deuxième moom ça va mais troisième ba dixième place ay na ma yàlla baal quoi loolu moom bëgguma cee sax ñëw loolu moom ànduma ci quoi ay Mbappé ay Palmer waruñu woon sax nekk top 10 bi ma xamante dëgg te yàlla baax Mbappé ne waru nekk top 10 saa nag yow nag éetal dëgg nga nag Mbappé su nekkul top 10 fu muy nekk Mbappé jël meilleur buteur en Europe su nekkul top 10 lu muy nekk jàppal ni ban match décisif la gagné Mbappé picc bi aller retour mu xaw leen a rey ñoom ak City aller retour mu xaw leen a rey loolu Ligue des Champions la woon de Mbappé bu du toon picc bi laa la wax kenn du ko tudd mais picc bi moo tax mu bokk ci man xolal ba championnat bi jeexee Mbappé jël ko laa ne tey ñu dee xolal coupe du monde de club bi laa la wax bu ko Real Madrid jëloon bu ñu joxoon Mbappé ballon d'or bi dina bett mais nañ passé à autre chose quoi parce que épisode bi ngi commencé gudd mais Mbappé comme d'habitude rek waaye garaaw
moo gagné soulier d'or aussi. man moom Salah d'accord naa top 5 moo wax dëgg fa yàlla man moom su nekkoon man mii man troisième man Rafinha laa doon def première Dembélé deuxième Salah troisième man personnellement après nag kenn ku nekk sa opinion ah. top Yamal 5 la yéene sa la Yamal laa ko jox defal quatrième. ko Ballon d'Or xamoo lay def. mais bon dañu wax ci championnat yi. ni koy faral ay raam nga de. commencé ci Liga bi amoon na quelques matchs intéressants bon Barça ñu dëkkee ci Barça comme que Barça yi bel nañ Barça moo door 3-0 démb ñoom ak kan la ñoom ak Getafe waaw Barça amaguñ stade ba léegi mais ñu ngi koy gérer quoi mais instant loo wax ci Ferran Torres sa sœur bi. bon il se développe pas mal mais Ferran Torres dafa bon aayul mais dafa décisif quoi wax naa leen ko mais yéen bon Ferran Torres c'est que jouer Barça dugal loolu man mii sax su ma fa tegoon Pedri nekk sama ginnaaw xam nga am fii ni gars yi wóor ma man mii sax damay dugal lu ma cuuna damay dugal waaw nañ fa yóbbu Jackson ñu xool day dugal ba dee. Jackson Ferran dafa cuune wallaay c'est que ñi ko wër ay crack la yow Pedri bu la wër fii nga am ay Fermin ay Rashford gars yi wër la soo dugalul dañ la war a dàq chaque match da nga war a am minimum 2 yàlla boo am Lamine Yamal si côté mais Ferran comme je dis la vérité cuune la de waaw amul dara man du ma ko nangu mais vrai que nag daa am ñaanu yaay rek xam nga loolu fi bàyyi si waaw. aywa saa yi nag bañ nga Ferran Torres nag yow Ferran Torres yow entre daaw gi la ñaata bii décision la dugal. non ñi ko wër la rek ñi ko wër yow sax Big Mo yow dañ lay tegal Rafinha ak Lamine Yamal si côté. non tegal la Fermin jiital leen Pedri loolu la nga war a dugal par force sax match 2 wala 3 bi. mais maa ngi dégg fan su Barça yi di tagg kii Gérard Martin ak Eric Garcia. waaw keroog démb man daf ma bett sax nee naa non est-ce que kii indiwuñ fi Roberto Carlos. ñu ko ndax démb Roberto Carlos laa gis waaw nit ñoom. Martin ah. Martin man moom bañ sa balaa cat di dugg. yàgg naa ko loolu laa yàgg d'accord mais démb moom d'accord woon naa. waaw démb moom naa askay moom waaw. kii Aziz yow yow def sa analyse ci match bi bon bala ñoo continuer Abdou Aziz mi dafa am chaîne quoi dafa am chaîne bu bees boo xam ne démb la ko tijji non waaw bërki démb waa boo xam ne chaîne bu bees la boo xam ne da siy wax si Barça ak football en général quoi après ngeen dem follow quoi nu mu tudd defal waxal sa page bi nu mu tudd noonu gars alors xam bindu ko ci Liverpool loolu ci Barcelone kese laay wax nag yow nag bëgg nga lu yomb de. non pour l'instant baa ngi concentré ci Barcelone parce que ñoom laay gën a seetaan et aussi ñoom ñoo ma gën a passionné quoi damay ragal en fait dugg ci commencer di def ay vidéos juste pour faire des vidéos quoi. kon demal au ci moins kanam loolu ay vidéos mu nekk loo xam ne j'aime bien quoi. donc man. daaw dama ko doon supporter mais ma ne Barça daaw dama ko doon supporter mais wax bi moo bëri ma bàyyi mujjee bàyyi saison bi dama kaa xaaj mujjee bàyyi wax bi daa bëri rek ma bàyyi. waaw sa choix la su ma nekkoon yow naa dem supporter at Barça nag enfin bref pour revenir du coup ci question Big Mo bi démb man effectivement Barcelone moo door 3-0 Getafe et contre Getafe moom man foofu laa njëkk a commencé ci équipe bi quoi c'est toujours une équipe difficile à jouer. parce que ñoom bu ñu ñëwee en fait ils mettent que des coups ñoom dañuy ñëw pour gagner ñoom ils sont pas là pour jouer au football ils sont là pour faire de la boxe donc si effectivement boo seetaanee match yi vous allez comprendre li may wax en fait ñoom quand tu joues contre eux en fait attends-toi à ce que ni 45 minutes de football bal day taxaw wala dañuy rey temps wala genre noonu wala ils te mettent des coups donc c'est très compliqué de jouer contre Getafe et démb aussi c'était un match piège pour le Barça parce que Real Madrid devait jouer daal di amoon 5 points de plus donc il fallait que ñun ñu gagnions c'était obligatoire mais voilà donc le match était bien maîtrisé malgré coup yi nga xamante ni suñu joueur doon nañu ko jël donc voilà franchement c'était un match très plaisant à jouer ñoom dañoo ñëw def bloc bas donc 5-3-2 lañu classé donc dites-vous que même bu ñu leen mënee 3-0 sax ils étaient derrière di défendre ba léegi en fait donc Getafe c'est une équipe boo xamante ni ils ne sont pas là pour jouer au football en fait boo laajee seen coach bi ñoom ils te disent que ni voilà ñun on est une petite équipe Real Madrid ak Barcelone ñoo ñu ëpp doole donc forcément ñun bu ñu ñëwee
on va jouer avec nos propres armes. D'accord, mën ngeen jouer avec vos propres armes, mais au moins vous jouez au football. Mais là, da ngeen ñëw di gagner, te loolu amul sens en fait. Donc voilà, et moi je suis pas d'accord avec Insane qui analyse Bundes qui Ferran Torres. Pour moi en fait Ferran Torres c'est un joueur extrêmement important et extrêmement clutch. Dans le sens où moom en fait certes aujourd'hui day raté. Ferran moom day raté lu gën a yomb mën na ko raté mais day dugal lu gën a jafe quoi. Et il crée aussi beaucoup de dangers si ay appels mais tamit beaucoup de day sonal défenseurs yi quoi day sonal défenseurs yi. te loolu noonu en fait beneen sens bu nekk attaquant da nga koy soxla sachant que démb aussi li tax Ferran Torres joué c'était parce que Rashford moo ñëwoon en retard en entraînement loolu moo tax Flick daal koy sanctionné quoi mais man honnêtement Ferran Torres en fait man je l'aimais pas du tout mais quand on parle de football rek ak analyse quoi li muy apporter franchement mënoo loolu il faut au moins ñu reconnaître ko quoi c'est un joueur qui apporte beaucoup de choses. Fi may jeexalee aussi mooy au niveau de la défense je pense qu'en fait su ma ko waxee sax vous allez peut-être me prendre pour un fou dem manqué ak sama vidéo mais je pense que am na joueur boo xamante ni c'est le joueur le plus important de l'effectif du Barça te tout le monde l'oublie mooy Eric Garcia en fait c'est un joueur boo xamante ni il peut te permettre de reposer toute ta ligne arrière moom mën na football ci position yëpp en fait en défense. Par exemple, on se souvient que Bibi Koundé commençait blessé wala il n'était pas dans les matchs. Garcia moo nekkoon di ko remplacer. Et il faisait vraiment de bonnes performances. Démb Koubarsi ak Araujo dañu blessé woon contre Newcastle. Donc Garcia moo remplacé. Après tamit Gérard Martin benn instant tamit génn. Araujo moom su blessé rek seen lépp baax. Donc exactement. Donc franchement, Garcia en fait quand il joue au football quoi. Il est solide si duel aérien, il est solide, il fait ce qu'il faut. Passe aussi, il est solide et tout. Donc franchement, man j'aime beaucoup Eric Garcia et c'est le joueur pour moi le plus important de l'équipe aujourd'hui. Rashford aussi j'ai bien aimé parce qu'il commence à monter en puissance et il commence aussi à devenir de mieux en mieux. Donc espérons que nous continuons et puis voilà. Donc voilà mon analyse pour le match d'hier contre Qatar. Rashford yooyu yàgg na koo def de United yooyu yàgg na koo def de mook Ten Hag dañ doon xuloo rek Rashford daa réew day war a ñëw entraînement à l'heure di tardé yooyu lay def de Rashford amul benn discipline. Ouais, mais de toute façon là il sera obligé d'être discipliné parce que le règlement au Barça c'est clair. Si tu viens en retard, tu ne joues pas. Tu te mets sur le banc nga xaar. Donc que ça soit ngay Rafinha, que ça soit ngay Koundé, que ça soit ngay Rashford en fait. Même Boy Pedri sax si tu viens en retard, tu attends sur le banc. Loolu noonu c'est la règle et tout le monde le sait quoi. Te loolu noonu en fait maa ngi commencé gis yenn supporters Barça yi di commencer naan loolu c'est pas normal parce que si demain tu affrontes le PSG et que Lamine Yamal ñëw en retard mën ko teg ci banc bi mu tardé et tout ça man loolu je suis pas d'accord. Groupement pour mu dox il faut que discipline am. Discipline bu amee rek. day normal quoi mais mënoo ñëw nga ne ñii nii am nañ droit def lii ñii amuñu droit def lii après ñu bëgg ñu suivre loolu mënul nekk quoi il faut que tout le monde aille dans la même direction buñ bëggee en fait équipe bi dox quoi sur le terrain parce que football même talent tuuti la ci talent pour man en fait c'est 40% ci football yeneen 60% yëpp en fait cohésion d'équipe moo koy def ak chacun fait les efforts pour les autres donc bu fekkee équipe bi dafa commencé dissiper wu rek ñii commencé jaar ni peu importe talent bi nga mën a am doo gagner dara donc règle lu am solo la football quoi. waaw su ko defee jàll si Real moom da doon jouer ak Espanyol gagné benn 2-0 bu simple match bi seetaan naa ko de waaye Real moom daanaka mooy loolu da doon fo Militao dugal ngandi bi man bi mu doore man kii laa ko foogoon sax Tchouaméni ndax Tchouaméni mooy faral di dugal bi yooyu quoi ndeke ne Militao moo ko non c'est Militao kañ la am tir Mbappé moom dugal na mais ay rat na ba sonn moom it waaw Vinicius démb performé na Vinicius yéen a match bu rëy waaw mais Real Madrid franchement jamono ji Carreras moo tee équipe bi quoi Carreras il est trop fort non Carreras mi si kanam tuuti ga Espagne ay ñoom Grimaldo ak ay ñoom Cucurella du tuñ gis terrain mais ndax booy bi day défendre rek lay def on contrôle kenn mënu koo jàll ba noppi tànk yi neex na sa ay grand joueur la de waaw donc Real 5 matchs 5 victoires boo tasee ku fi équipe bu baax waaye mi ngi koy gérer quoi yéen loo leen gis yow 13 wala kii Babacar ci Real.
waaw Real Madrid maa ngi doon seetaan seen match bi mais nag tuuti rek mook Barça bi sa ñoo yem démb ak temps yi moom mooy damay teel a tëdd trop waaw parce que ñoom Espagne moom dañuy yéex a dañuy affaire ay 21h ay 21h ay yooyu noonu la day guddee quoi même doo mën a seetaan lépp parce que dangay nekk ci préparation nelaw ak yooyu noonu waaye daal moom lu ma ci gis daal bariwul wante daal xam naa seen équipe bi confiance bi Mbappé àndal moom bu ko gars yëpp amee woon moom Real Madrid ren bi kenn du ko téye te tamit Real Madrid li ma gën a jaaxal seen football mooy seen boy bi Brahim Diaz xaw ma pourquoi lan moo tax duñ koy may temps de jeu bu bari nekk na joueur bu danger ci terrain. moo gën a ay Masrantuono de Masrantuono moom day yeexal si moom day taxaw di xool bal bi. waaw boo yu bari dañ leen di may temps de jeu te maa ngi bëggoon wax ci Vinicius tey sa maa ngi ci doon waxtaan ak gars yi ñu ma ne Vinicius moom xaw ma lan lay xaar bu amee beneen club moom man na dem bu amee ay pari yeneen wax si toujours 200 millions yow doo dem non naari day dem foofu ba pare xam nga su paree da ngay gis mu demaat ay Turquie ay comme gisoo boy bi dañ ko yàqal John Duran wala nu ñu yàqal John Duran champion la du dem ay Turquie quand même day dem foofu pour nekk xaalis. Vinicius ni ma ko gisee léegi vraiment club boo ci nekkee ba yenn heure yi bu la fa fekkee ba am na lu bari loo xamante ne ni mu ngi woon say loxo te nga gis ne mu ngi dem par ndànk-ndànk da nga war a seetiwaat leneen man moom nekkul sama joueur man moom dama bokk ci nit ñoo xam ne dañ koy sonal sax parce que boo fooy ñëw di défendre Vinicius woo damay dal sa kaw mais nag damaa gis que ni dafa war a déplacer wu dem ay lu ci mel ni Paris Manchester City yooyu yëpp baax na ci moom mais Real Madrid moom amatul fa daal lu bari ci wàllu ci affaire de boo xoolee daal ci xam nga pour ni mu daan bootee équipe bi wala ni gars yi daan ñëwee wéeru ci kaw Vinicius loolu daal gars yu bari ci Mbappé lañ ko def te Mbappé tamit dafa prouvé Mbappé tamit joueur la boo xamante ni vraiment joueur bu mën a football la en même temps joueur bu mën a décider la lu bu décider rek jeex na vraiment attaquant bu baax la man moom du sama joueur man ay du genre joueur yooyu sax du sama joueur mais vraiment Mbappé joueur bu baax la joueur bu am solo la ci équipe te Real Madrid moom dëgg la équipe am bi ku ne gis na ne football bi normalut mais nag mu ngi koy gérer te boo gérer match yu ndaw yi ba nga génn si mën nga dajeek benn Atlético Madrid nga taxaw nga gérer nga gagné Barça tamit nga taxaw nga gérer nga gagné kon loolu moo fi nekk. loolu moo fi nekk fii loolu moo fi. 5 matchs 3 nul benn défaite benn victoire. non Atlético Madrid baaxul cette année baaxul wax dëgg yàlla baaxul. dañuy caaxaat rek. ñoom seen problème mooy ñoom xam li ñuy xaar ci dàq coach bi dañoo am ngor de. coach bi li ma wax keroog rek moom daa def histoire Atlético Madrid moo tax bëgg ñu ko dàq. mi ngi mel ne Guardiola daaw su nekkoon beneen entraîneur dàq nañ ko ba yàgg Guardiola toog presque 2 mois mën na am victoire. nekkoon beneen coach dàq mais dafa def histoire moo tax loolu kese la mais match bu ko sax match bu ko parce que Alvarez mi ngi teg penalty yi raté ko après Solos dugg ñu rouge ko moom man doo gaw ma ne loolu rouge la de arbitre daa sévère waaye mooy loolu ça ba noppi gardien Mallorca génn na ba sonn waaye nag mooy loolu Atlético Madrid am nañu ay joueurs de mais daal moom ren moom Real Madrid am na 1000 chance mu gagné ko surtout Bellingham retour bi ñëwaat na tout loolu yëpp mu ngi baax ci moom. akan Villarreal moo doon jouer ak Osasuna gagné 2-1 Pape Gueye dugal bii bu ko Pape Gueye dañoo door bal mu dal si fan la dal sax est-ce que dalu si mbagg bi bal bi dugg da koo dévier quoi. moom gis nga sax comme Robertson quoi. waaw bii bu ko sax mais bon Villarreal mi ngi gagné donc bon j'espère que dinañ def dara Ligue des Champions rek parce que ça bi Thomas Partey commencé waat na jouer moom moo fa nekk si forme moom. xoolal fii yaa ngi gis xoolal fii est-ce que di nga gis image bi. gaa yi ngi kaaj la kii Mbappé na muñ. penalty d'or. Mbappé na muñ. gaa yi ñu ne penalty d'or bilaay man du may del si. am na zone yi am na Liverpool bi da ngay réew bëgg a dee da ngay fone sa xol. ngeen suivre basket Luka Doncic mook Mbappé benn lañ ñoo fi dàq basket depuis kooku moo fi dàq basket depuis des années mais mënul gagner MVP. Mbappé tamit loolu ko mënul gagner Ballon d'Or parfois noonu lay demee rek doo ko mën a gagner mooy loolu.
ak kan bo Liga bi ak kan bo Athletic Bilbao dóorati nañ mais leen vraiment gars yi Bilbao moom temps yi moom dañ leen a xoo quoi Valencia moo leen dóor 2-0 ndeysaan Bilbao tamit ñoom est-ce que duñ wàcc ñoo ngi ca suuf de ñoo ngi lan ban position lañ nekk ah non wàccaguñ non dañ leen a dóoroon fee mais nag Ligue des champions mais lañ nag leen dóoroon mais trois mais Big Mo trois matchs yi dañ leen a ñàkk de 3 défaites gars yi consécutives du seen problème non 4 défaites Big consécutives Mo voilà waaw 4 défaites consécutives équipe yooyu luy seen problème mooy du ñuy nangoo jënd joueur comme lu may wax sama boy fii yenn fan si Milan bu ñu waxee man la yéen Milan yéen a ngi am ay jafe-jafe yu rëy amu leen xaalis bu ngeen jëndee joueur ngeen ne yéen a ngi jaay Rangers ñu ne non ñu ne xaalis man ne xaalis baax na mais ana xaalis bi loolu mooy wax ji xaalis ma bi ne fu ñu ko yéen xaalis bi ngeen indi xaalis dem jënd ji Modric bu dem compte te ñoom Milan gëmewuñ Modric xale yi koo gis mu ngi jënd mayo Modric ma ne vraiment seen club bi dafa daanu yéen ngeen war a dem jënd ji boo yu bees tax yu ñëw toj xam nga téye seen club bi mais ngeen topp ay màgget yi nga xamante ne ni jeexal nan mooy loolu de gars yi dañuy nelaw dañuy nelaw de ay Bilbao yi ay club yu mag leen mun nañu révolter ñu jóg mën nañoo nekk ji club yu mag fii ci ay année mais loolu yëpp dañuy génnee xaalis teg ci table bi jënd plus de 3 jours yu classe mondiale parce que seen club bi lu mu ndaw mu ngi fubal Athletic Bilbao bu baax ñoom ku seen koñ rek ku dëkkul seen koñ doo fubal waaw man xam nga loolu moo tax ma siy wax loolu laa dégg ñoom musi ñoom dégg man dégg ñu ne jënd joueur noonu País Bascos ku fa dëkkul doo fubal foofu ngay dëkk kay sinon doo ñoom loolu seen kii règlement la moom joueur bu judd seen règlement foofu dégg naa dafa histoire bi sax pourtant maa ngi ko doon dégg rek ñun xaw ma dañoo mësoon a jënd benn joueur xaw ma nuñ ko waxee daal depuis boobu ba tey fans yi ñoo lay naan du fi fubal ñoom fans yi si boppam ñoo lay naan du fi fubal xam nga après léegi règle bi xaw na changer tuuti parce que bu njëkk en fait il fallait que nga juddoo Pays Basque soogay mën a jouer foofu mais léegi en fait même bu fekkee da nga juddoo feneen mais si t'es formé lien daal la formé wala ouais mën nga jouer en fait mais effectivement ñun duñ jënd kenn ku dul Basque en fait Iñaki Williams juddoo ay Sunderland fa mais fala màggee quoi en fait donc ouais effectivement mais même fekkee feneen nga bëgguñu juddoo baax nag bëgguñu baax club yooyu dégguma bëgguñu baax ci loolu rek ci lañ bëgg a nekk affaire boobu noonu kese mais bëgguñ ay Sunderland di jënd lu plus de 7 joueurs wala 5 joueurs ay Newcastle yow nga nekk club boo xamante ne nii ñëpp mooy loolu mënoo sax ngay teg ay règlement yoo xamante ne nii ay mythe la wala ay affaire de fanatique la mais loolu loo xamante ne nii parce que Real benn Sociedad histoire bu ndaw moo ko créé après nga yaakaar ni à tout moment mën na ñëwaat Real Sociedad je pense que noonu la meloon de avant maanaam ay at ci ginnaaw waaye léegi ñoom dañuy jënd di teg rek ñoom moom dañu war a jënd de Real Barça naka lañ koy waxee sax ñoom ñoo war a mën a may doole championnat bi mais ñoom club yu mag yooyu ñuy wax club yu mag depuis ba mu nekkee ba tey dégg naa musul dem Ligue 2 xam nga bi mu yéegee ba tey musul dem Ligue 2 La Liga musul dem deuxième division Bilbao musul wàcc Bilbao musul wàcc yow munoo prouver ba nekk di dem Ligue des Champions di def lu leer di dem ba ay quart de finale wala demi-finale pour lan ay gëm-gëm yoo xamante ne nii tegoo ko fenn ay duñ jënd joueur rek duñ def nii te nga mun a jënd joueur defar sa club bi ba mu normal yenn yi caaxaan la. après nag loolu ça dépend ñoom seen réalité boobu noonu ça dépasse le football parce que pays basque en fait ak mi ngi mel ne comme catalan yi rek en fait xam nga aujourd'hui ba bëggoon ñëw ne Barcelone par exemple dañ koy jaay ku mel ne ay Qatar Airways wala genre yooyu noonu dañuy bañ en fait donc Barcelone dafa nekk club boo xamante ni bii réalité bi mu am ak culture bi mu am bi nga xamante ne c'est ancré dans la culture catalane mooy catalan yi foofu noonu en fait ñoom mooy seen club socios yi ñoo koy moom mooy supporters yi en fait ñoo koy moom loolu moo tax Barcelone c'est divisé en part ñoom aussi Pays Basque yi tamit c'est pareil en fait ñoom seen réalité de culturelle loolu la quoi et que ñoom ils s'en foutent de gagner wala bañ a gagner en fait ñoom li ñu bëgg mooy seen équipe nekk équipe basque ñoom loolu mooy seen réalité peu importe ba xam gagné nañ trophée wala gagné wuñ trophée en fait te loolu noonu c'est juste une identité donc ñoom seen fierté en fait mi ngi nekk ñu garder un club boo xamante ni c'est entièrement basque mais pas ba xam gagné nañ 5 trophées wala gagné nañ 10 trophées quoi. waaw man c'est un choix
ñoom ñoo def gëm-gëm choix. yooyu daal gëm-gëm yooyu tamit ay dalay indil tardement mën nañ demaat ba ëllëg ñu gisaat yeneen leneen loo xamante ne nii daal noonu la léegi mën nañ rëccu 50 ans dina dëj waaye gaw ma mu gaaw basque yi dañoo dëgër bopp de basque ñoom ba tey ñi ngi xeex pour indépendance di pour libérer seen bopp. exactement ba léegi ñuy xeex pour indépendance pareil aussi ak Barcelone par exemple yaa ngi gis Barcelone ñoom seen réalité lan la woon li ngay wax ni nag dinañ ko réccu loolu aussi c'est vrai mais par exemple boo xoolee Barcelone bu njëkk seen maillot yi daawul am benn sponsor parce que ñoom en fait ils disaient que comme club bi sociaux si ñoo ko moom ñoom jarul ñu dem di ay wuti ay sponsor di yàq seeni maillot ak tamit di participer ci enrichir yeneen marques yi quoi mais boo xoolee année bi ñuy njëkk a def sponsor sax UNICEF lañ def parce que UNICEF en fait daan dimbali ay xale affaire yooyu noonu quoi donc loolu noonu en fait réalité wu club la instant bi nag lañ commencé réalité financière yi jàpp leen ñu commencé dem ay Spotify ak genre yooyu noonu quoi parce que dañoo dem ba football bi léegi nekk ku yorul day yam voilà mais bu fekkee pays basque yi moom dañoo dëgër bopp et ils sont comme ça donc waaw mi ngoog su dee Angleterre moom Premier League bi moom Premier League bi big match bi moo nekkoon Arsenal City waaye Guardiola ñëw gayen di défendre quoi Guardiola voilà gis classement Arteta bu dugal Arteta 4 axes la teg ak 3 milieux défensifs ak Madueke ak Trossard nga xam ne amuñ créativité ñoom physique lañ am saa yi ne xaaral non kii daa bëgg a défendre léegi xaaral man ma défendre Guardiola teg bloc baa nag laa ay contre yu soxor nag Haaland am na benn bal bu mu war a passe Foden ci benn contre su ko passoon 2-0 la woon Haaland di dóor Haaland tamit gayen yow loolu mooy sa stratégie yow kay assurer le contre yi waaye yow war a passe di dóor loolu su ko kii yow match bi jeex na Guardiola démb ndeysaan gars yi dañoo wax ne ndeysaan lu tëgg rek dina tas fii nguuru yàlla bi rek moo du jeex bu ñu demee ba Pep Guardiola di teg di bloc pas di défendre moo tax lu waay am daal ak ci lu waay mënti nekk na nga xam ne bu ëllëgee ren mooy loolu daaw da see jëlee leçon Guardiola daaw dafa xam ne moom li mu bëgg a fubal foofu sa joueurs yi nekk au top te joueurs City yi ju si bëri nekkatuñ au top genre Bernardo Silva De Bruyne ngi nii dem na gisoo Grealish dem na yaa ngi dégg défenseurs yi ay Stones Diaz nekkatuñ si saa yi daa commencé comme dafa ne comme que man bu mënu manger li ma bëgg a jee naa wut Donnarumma teg Haaland ca kaw di contre yaa ngi dégg loolu marché woon na après Arsenal dernière minute la égaliser mais Arsenal tamit ñoom amuñu benn jot ndax ñoom dañoo égaliser au lieu ñu jéem a dem dugal beneen bii ñu génn Zubimendi dugal défenseur dugal Mosquera loolu kay mooy yow yaa ngi sa kër des na 5 minutes dugal nga benn bi dugal deuxième bi. Martinelli nan lay jom rek moom tamit. Martinelli ñu jëli bal bi di jubile mel ni ko gañe match bi. waaw mel ni ñu gañe match bi ñoom ala. loolu bu ko si jëli bal bi jéem a dugalaat mais ñii yaa ngi joué sa kër. lii moo tax ma ne la duñ mës a gagné dara ñii mentalité équipe bu ndaw la ñu am. mentalité yow sa kër des na 5 minutes doo dugal attaquant jéem a dugal ngay dugal défenseur non. gis nga match bi rek non waa ji moo ragal défaite si boppam affaire yi boo bëggee football doo ragal défaite boo bëggee am dara doo ragal défaite waaw doo ragal défaite mais Arteta dafa ragal défaite parce que wax bi moo bëri loolu moo tax. kii suuf naan Arsenal meilleur Angleterre doo leen gaaw a gañe de ren moom su Arteta gañewul dara moom boo ngeen wut keneen rek. Arteta kii la may ñoom dañuy wax rek ñoom kay dañuy wax rek parce que Arsenal dafa am dara di wax rek si booy Kubarsi yi la amee quoi booy gars yi naan booy Kubarsi yi si la fans yëpp fans Arsenal yi dañuy wax rek noonu la léegi nag seen coach bi wax bi muy wax noonu loolu moo tax nag du ñemee engagé lu bëri loolu moo tax mu ragal defet Arteta day wax. 13 ñoo wax si match bi analyse après. Karim yow foo nekk Karim bul saaga frère joxoon nañu ci tamit yow yor nga mentalité ku nekk London tamit ñu ne London doxee nii foo nekk ci London man ñoo ngi London de maa la bëggoon wax ne kaa ñu invité la suñu émission sax nga ñëw yaatal mais commencé wuñ sax ngay saaga yow non kii la bu leen ko faale yow kii yéen dañuy échanger de ku nekk am na droit wax xalaatam quoi bul saaga mais anyway match bi moom gis nañ ni mu demee quoi comme ni ko nitu dëgg waxee man Arsenal dama gëm ni équipe la boo xamante ne si dañoo ragal a perte man Arteta saa yoo tegee classement woon bi rek man loolu laa gis parce que boo tegee 4 défenseurs ñoo xam ne axe de métier lañu latéral yi axe de métier lañu nga teg 3 milieux de terrain te man nga xam ne au numéro 6 lañu foofu maanaam chercher wa créativité quoi
nga teg ñaari ailier yoo xamante ne si da leen leer ne dañuy def repli défensif loolu dafay wane ni yow ñëwoo pour jéem a gagner parce que démb gis nañ fans yi comme d'habitude saa yu match amee ñoom seen kër fans yi ñu ngi ñëwandoo parce que ñoom gëm nañ ne mën nañ koo gagner quoi fans yi ñoo ngi def seen wàll yow coach bi maanaam li nga soxla woon lépp dirigeant yi fekk nañ la ci jox nañ la ay joueurs indi la ay aide ah académie bi jox la Nwaneri jox la Dawman ñetti joueurs yi ngi noonu ñoo xam ne créativité ci ñoom la fekkee baax nga ne da nga leen teg ba sacrifier leen pour ay basketteurs ñoo xam ne dinañ jool sa kaw mel ni ay basketteurs yow daal na nga dem am corner jéem a dugal boo amul loolu doo dugal loolu tegu ko fenn effectif bi Arsenal def ren daal wax de amul équipe bu ko yor en Angleterre en Europe maanaam doublure yi nga xam ne moom la Arsenal yor amul équipe bu ko yor. Arsenal lépp la yor lépp la yor position yi yëpp am nañ fa ay joueurs ñaari joueurs boo génnee kenn teg keneen def donc yow nan ngay ñëwee di jouer sa kër ginnaaw ba nga defee li nga def contre Liverpool nga ñëwaat defaat ko encore mais Guardiola moo gën a Guardiola cette fois-ci ba ma gisee mu def lii dama kontaan dama am mbégte parce que xamoon naa ni Arteta loolu la bëggoon a jouer man damay leer ni premier mi-temps bu jeexoon Arteta dugaluñ ko lu leer laa la wax essayé de dugg leer na ma naa mais comme que dugal nañ ko amul choix faa mu jëlee résultat faa mu nii au moins moo tax mu dugal attaquant yi indi ay joueurs yoo xam ne dañoo am créativité biu Arsenal bi fan la jóge ci milieu de terrain bi action bi nan la demee exploit individuel Eze moo yor bal tëmbal ko Martinez la ñooy dugal donc foofu da ngay gis ni sax City def na erreur parce que comment dire defe naa Guardiola la ak kii di Donnarumma dañoo déggoo mais buñ déggoo woon am na ni muy demee bii boobu du am kii di Haaland aussi bal bi mu waroon a passe foofu bu ko passoon 2-0 la match bi jeex na donc Arsenal dafa am sens dëgg mais démb danoon perte match am te bu ko pertoon tamit day metti ak ñoom parce que Premier League bi bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax rek moo gën a taxaw sax Liverpool mais amuñu mentalité pour jël Premier League malheureusement équipe bu taxaw la mais seen coach bi man benn instant kii la may jox quoi Aliou Cissé jamono yi muy nekk Aliou Cissé kii di Aliou même mentalité la quoi anyway défendre non Premier League boo ko bëggee gagné boo défendre da ngay sonn da ngay def ni Jurgen Klopp ni mu laan def ay jamono yor équipe bu baax xam ko jouer lu mu am jël loolu la war a def bu championnat bi jeexee boo gañewul tamit fans yi dinañ kontaan mi ngi noonu mais bu fekkee nii ngay jouer moom saa da ngay risque quoi vraiment. xam nga lu mu bëgg gérer ba jël am ay match yu ndaw di gagné loolu rek la bëgg gérer affaire amul gérer da ngay taxale da ngay dóor da ngay ñëw nga génn nga indi li nga am voilà boo jëlee baax boo jël baax championnat bi noonu lañ koy jëlee football force. ah man de gars bi mu dugalee damaa leeroon ne day défendre saa yi dugalagul sax génne def milieu dugal défense ma ne non. xoolal ma lii yow loolu xam nga sa kër jéem a génne bu nekkoon Liverpool da ngay gis bu dugalee bi da ngay gis mu génne défenseur dugalaat yeneen deux attaquants sax pour affaire yi fees dellu foofu. moo nekkoon kër City sax ma mën a comprendre mais yow yaa ngi sa kër yow nga ne da ngaa bëgg a gagner championnat yow égaliser mel ne ku gagner coupe du monde gars yi di jubile fenn Arteta moom daa tëb ba mënatu ko. gis nga fans Arsenal ci boo xoolee stade bi. xoolal démb Madueke bu téyee bal bi su ko xoolal su ko récupéré rek dañuy yuuxu ma ne ñii dañuy jaay seen joueurs yi wala seen club bi la ñuy jaay lan la ñuy jaay nit ñi dañ football ñu wane seen talent wane lu ñu am jël championnat bi wala ñu def lu garaaw ñu nekk fii di yuuxu yoo xamante ne nii sa waay mooy loolu ñëpp xam nañ fii Liverpool deful lu mu fi deful Manchester United yow yaa war a defoo gars yi nekk fii di wane ne man may grand club wala affaire yooyu noonu en tout cas dañuy ne la man moom du sama club man démb City sax laa faraloon mais ñoom ni ñu bëgg a defalee nii duñ am dara affaire da ngay risqué seen coach bi day wax loolu moo tax du ñemee jël defet affaire yi da ngay risqué wala ci noppi. bon dañu wax beneen match bi intéressant bi entre United ak Chelsea 2-1 ñaari carton rouge saa yi gardien Chelsea bi njëkk a rouge Maresca paniqué mais United aka yëpp la génne ndoo Maresca moo nekk non Maresca du dem Maresca dañoo rouge gardien bi mu génne Neto génne Estevao ñu ne deeta waaye ñu tegaa si 15 minutes mu génne Palmer Maresca lu ko dal lii rouge kese daa jëra paniqué yenn paniqué yi moo tax club moo tax ñu bëri at Tottenham moo leen gën Tottenham du moromi gars Tottenham maa ngi mas a seetaan benn match moom ak Chelsea xaw ma moom ak City mu jël carton rouge ba pare
footballé 3 défenseurs di song di attaquer ma ne non vraiment waa ji Jackson di Olsen non waaw année boobu noonu. mais Casemiro tamit Casemiro tamit yabaate na. Casemiro yow yaa ngi dugal yow yaa ngi gérer match bi ngay dem di jël zone bu con boo xamante ne yow loolu pour lan yow nga jël joueur bi xëcc ko arbitre mi ngi sa kanam zone yu con yooyu Casemiro temps yi dafay weere quoi United nag vraiment yenn yi mënoo xas entraîneur bi mënoo xas kenn joueurs yi ñoo ko parfois dañuy def affaire def de yow nan ngay xam ne yow yaa ngi ci zone au lieu nga yow nga def attention yow ngay jël joueur bi xëcc ko ba daaneel ko ba noppi di casse quoi arbitre bi rouge la ngay choqué wu noonu pour mu nee na daa choqué wu noonu sax ñu rouge ko. waa gars yi dégg naa Chelsea. waaw ok rafet na. franchement live bi neexoon na trop jaa ngeen jëf. jaajëf. et après inchallah naa la envoyé sama chaîne YouTube pour partager ko ak gars yi quoi. waaw. jaajëf merci beaucoup. Chelsea dégg naa depuis 22 ans amul ndam biir Old Trafford. 22 ans loolu yàgg na ne. waaw dégg naa ko tey de xam nga tey Marseille tey la def 14 ans. 14 ans tey la doog a gagné à domicile. waaw. depuis 2011 ba tey gagné wul à domicile. waaw PSG. Sana waroon naa ñëw rek Sana su ñëwoon Sana loolu laa ko doon tooñee mu naan ma noo damay gañ ma ne ko yow PSG yow sa kër la gën a mën a footballé ki këram de sa kër moom day ñëw di noos moom waaye tey nee naa ko tey gars yi dañoo demoon Ballon d'Or ba moo tax nga gañ mooy loolu mais kii instant yow doo gisee match bi entre Chelsea ak United sa équipe bi. United. United sa équipe mais fii kan moo fi faral kon fii am na ay fans United. mu ko si àdduna. moom. bon comme li may wax rek bon kii nii. United xamuñ dara. Maïsta dafa def erreur bàyyi ñemewu risque quoi pour man parce que yow trip dip nga jël rouge rek génne attaquant yi moom foofu la jaayee match bi quoi mais tey jii su nekkoon ne dafa génne benn attaquant xaw a des quoi xaar mën na am dara mais yow ba génnee sa attaquant yëpp ñoom ñee am rouge mënoo si dara ba pare en plus. kon yow yaa ngi jëlee say yenn attaquant yu bëri dugal booy bu ndaw boobu mooy booy bi nekk rek du tuddee booy noir bi. kii André Santos. Salaamaaleykum bonsoir. George ne yow. waaleykum salaam. Bale ma si saaga yi non garaawul. damay ñëw liggéey quoi ma zappé affaire bi gis Ballon d'Or xam nga ma c'est le Ballon d'Or qui m'intéresse entre Parisiens quoi. Bon on va pas parler de ça. Ouais, waxoon affaire bi match bi dëmb dimanche entre City et Arsenal quoi. Moi j'étais pour United Chelsea après ñu jox la nga kii nga joxe sa opinion inchallah. ci lan. United Chelsea lañ doon wax nii United Chelsea. Bale ma parce que nag may bloqué quoi moo tax ma ngi ñëwaat quoi pour. waaw. mais xaaral instant pare après yow nga ñëw wax sa opinion inchallah. Ouais guys, there's only one team in London guys. Arsenal. non c'est équipe bi. bu mayu Liverpool bu mayu. xam ne gars yi défendre rek. Avec la réalité, moi je suis avec le Chelsea année bi, bon ils sont en progression quoi, équipe bu bees. corner rek. Bon xam nga rek. Arsenal vous n'êtes pas encore prêt pour prendre la championnat. On va dire la vérité c'est l'attaquant là, Palmer, c'est lui qui fait le tout hein. Sinon il y a pas Chelsea. Palmer Sans Palmer il y a pas Chelsea quoi. Huitième au Ballon d'Or. Non Palmer dafa ay de. Ayu foofu. Gis nga ko en finale contre le PSG. Final moom toj na moom waaye huitième place moom c'est exagéré. Mais bon on revient bon pour man Chelsea problème coach la ñam ñoom tamit seen coach bi moom man bi ma fa gisee sax si les nominé waaw Maïsta nan la def ba bokk si nominé kii quoi meilleur coach yi loolu tamit jaaxal na peut-être li ñu jël kii bi la coupe du monde des clubs peut-être looloo tax ñu tekka bi ba pour man seen problème principal wax naa la wax keroog dinaa ko répété waat Chelsea am nañ effectif mais défense bu baaxul ak tool suñu bëggee jël saana wala bokk si les meilleurs Ligue des Champions il faut que ñu jël défenseur ba pare seen coach yi daal ñu xool lii mieux parce que man Maïsta doy na. côté boobu laa sonn wax
Kanta Man U nag ñu ngi noonu ñoom dañ leen bëggal tey suba ñu kii ñoom nii la ñuy def ëppoon temps match bi ni peut-être su rouge amuloon duñ gañ mais comme rouge am na gain on leen di félicitation après ñu xool next comme lu may wax rek yéen am na si yéen ñu ko jox favori ne mën nañ jël championnat bi let's see but man naa ne daal mooy loolu Chelsea keroog coach bi leen gañe mais Sesco kañ lay dugal tamit parce que day wër terrain bi rek moom day wër rek su demee côté bee ba si yàgg mu jaaral def ko 60 millions heure buy wër terrain di wëndeelu rek bàyyi leen foofu rek moom da doon amul sax occasion moom ay occasion si boppam la amul. Sesco ak il vient de la Bundesliga dañuy ñëw Bundesliga moo tax xam nga c'est différent. day nax nit ñi rek xoolal Ekitike. mais Ekitike mu ngi dugal. ñaata lañ ko jënd. Ekitike mi ngi dugal mais du zone 80 millions xaw ma ñaata ngeen ko jëndee. nee na jëma affiche 80 la 90 sax. waaye les gars déjà McAllister Szoboszlai nekk sa ginnaaw moom dugal yomb na vraiment. waaye Pape Matar Sarr mu jeex gars yi. Vraiment. C'est loin avec les gars. Moi, je suis pour Arsenal, mais bon, je respecte Tottenham. Ils ont un bon milieu avec Pape. Fans Arsenal buy respecté Tottenham yow doo fans Arsenal da ngay sóob. Non, xoolal man je suis avant tout sénégalais quoi. Xoolal man judd naa Dakar, Libanais là, judd naa Dakar xoolal. J'ai joué même les navétanes à l'époque. Je comprends. Man, je connais un peu le football sénégalais. Les boys là, il a quoi, 23 ans. Tu vois, il mérite sa place. Il mérite sa place. Même capitaine de l'équipe du Sénégal, Inch'Allah. Ouais. Regarde le but là, le troisième but là. Volé bi ouais. Bon xaar dinañ ñëw si Tottenham léegi nii pour tëj United moom mooy loolu au moins am nañ benn victoire nii United daal am nañ fa ay joueurs yu baax daal De Ligt ñu gisee saison bu baax De Ligt moom il est extraordinaire moom De Ligt yi daaw dama leen yërëm wax dëgg yàlla mooy loolu Mazraoui Dorgu tamit ñu ngi gisee normal Bruno Fernandes comme d'habitude waaye kaw gi daal na kenn xamul dara. Est-ce que seen goalkeeper bi dafa baax goal bi. xamul dara ñu jëndee ko sama góol bi. luñ ci mën boo taree Onana de. Onana def na pas waaye xaw na tane tuuti rek. ndax erreur la def na passe décisive la semence bëggoon naa la fa bàyyi fàttali ko. En tout cas daal bon United moom bu kenn am ay expectative si ñoom bon l'essentiel nañ kii rek nañ xaw a tane rek xam nga jéem a dem Europa League yooyu noonu donte gëwuma ko sax waaye mooy loolu. En tout cas Sesco moom warul nekk si terrain bi xam naa su kuña ñëwee moom dootul football Sesco mi xamul dara Kobbie Mainoo tamit war nañ ko may quoi vraiment Kobbie Mainoo war na lu mën a football ndax Amad Diallo ren nekku si Amad Diallo Kobbie Mainoo mu ngi ba Kobbie Mainoo war nañ ko da mën a football nag Amad Diallo Amad Diallo du but contre City di fekk si bal bi rek Amad Diallo contre City laa wax but bi contre City. waaw daaw mais ren Amad Diallo nekku si def fi tous ren kay waaye comme kii waa ana kii nu mu tuddati Zirkzee anam Zirkzee yow bon il touche le. Zirkzee mi ngi si équipe ba léegi Zirkzee gis naa ko gis si terrain. waaw mu ngi fa am na benn match bu mu joué. dafay zéro nag. tey loolu bon su dee yeneen match yi Tottenham moo doon joué ak Brighton match nul 2-2 bon dañ leen mënoon 2-0 sax après ñu égaliser Richarlison moo duggee ak benn bii contre Sonka. yow loolu wax si Tottenham yow Karim loolu. mais Brighton. bon man Brighton ak Bournemouth war nañ wax luñ amee de Brighton ak Bournemouth chaque année dañuy jaay ba nga ne exactement Brighton am na good nu ko waxee ils ont des bons joueurs qui forment et qui donnent dans les autres équipes comme Manchester comme Chelsea les milieux de terrain là et ils ont gardé le japonais là en attaque qui est très très bon un futur il est puissant lui Mitoma ñoom moom vraiment dañuy jaay mais seen club bi boy dañuy dox le défenseur là il est parti je pense après il y en a eu d'autres et d'autres. Ouais, l'équipe, s'ils avaient gardé cette équipe, mais bon, ils ont besoin de vendre. C'est au milieu de classement. Ils veulent jouer l'Europa League. C'est l'équipe d'Europa League pour l'instant, quoi. Pas plus. Mais je me rappelle une période, c'était pas facile de les battre. Surtout, ils battaient Arsenal. Ça, je me rappelle très bien. Brighton.
Tottenham Ligue des Champions war na mën a def dara cette année war na mën a def tane gis nga Pape Matar Sarr bu continuer ci lancé bi Kudus yeew bu baax équipe bu garaw ngay gis foofu sama waa ji mais Kudus problème Kudus dafa xaw a individu dafa téye ballon bi moom kese loolu tamit moo yàq Kudus mun na fubal trop ballon kay munoo koo jël si tànk yi vraiment. Kudus, am il est na un peu, doole ouais, mun na il fubal. garde le ballon. Ouais, mais mais il aime trop garder le ballon lui seul dafa bëgg loolu trop da ngay gis yenn saa yi dafay war a def ay passes yoo xamante ne en avant la nga gis mu téye ballon bi téye ko ba day obligé defaat passe bi arrière donc bu xawee yeewu tuuti nii comme papa yi dafay baax trop ci Tottenham man moom Tottenham vraiment mooy club bu ma gën a bëgg a dajeeg si football parce que man dafay génn football jàmmaarloo ak yow bu Liverpool daje buy tasee ak Tottenham du ma tiit ak lu mu baax respecté naa leen trop mais du ma tiit parce que xam naa ne du défendre en même temps bu dee seen stade la day baax match bi day neex bu nekkee suñu Anfield la yaa ma gën a xam day neex loolu moo tax ñoom seen équipe bi respecté naa leen trop mais ñoom laa gën a ñeme donc vraiment ñoom tamit ñu ngi si lancé bu baax Ligue des Champions tamit buñ góorgóorlu moom mun nañ ci sori lool parce que club yi ma gis fii ay Real Madrid bii ma gis gënu taxaw Tottenham mën na dëggal boppam football ak ñoom ak keneen. non Tottenham ren baax na de Tottenham problème entraîneur lañu amoon te instant am nañ coach bu baax waaw te def nañ recrutement bu baax aussi waaw milieu terrain bi moom ñëpp a mën a football entre Bergwijn. dañoo jënd ay joueurs dañoo jënd de. Bentancur ñoom ñëpp ay même seen boy bi nu mu tuddee boy anglais bi nu mu tuddee. Johnson. milieu bi. ak Johnson ku baax la sax. waaw Johnson tamit ay na tamit. Bergwijn foofu la ne. non waxuma la Bergwijn de anglais bi. waxoo toog naa. Van Ven. non Van Ven. voilà. wala ki ñu wax niveau Neymar ngay wax yow. Mais moi, je devrais commentaire sur Tottenham, à part un joueur, c'est tout. Pas ça, vous dire. Tottenham, bon, on peut pas parler de rivalité, hein, depuis des années. À l'époque, avec Harry Kane, nous gagnait Arsenal chaque fois. Ça, c'était clair. Après, depuis qu'ils l'ont vendu. Mais Modric, Bale et tout ça, c'est la grande classe. Mais Liverpool gagne derby bi. Mais Liverpool, Everton. On a bataillé que Idrissa Gueye, j'ai pas vu son but, mais je sais qu'il a mis un beau but. Mais Gravenberch fait comme Busquets, là. Busquets def lay def. Gravenberch gars yi ñuy wax léegi yëpp moo leen gën a tàng. militaire yi ñuy coow dafa teg sox yu weex yi ah. non mais Gravenberch phénomène la waa baax na. bilaay walaay talaay te xam nga sax match bi lu ko téye Gana Gueye daf ko sonal trop Gana Gueye moom daa ñëw comme Doucouré rek keroog moom Gana Gueye égal Doucouré xam nga Doucouré moom derby bi rek lay xaar addinaam yëpp derby bi lay xaar waaw Gana Gueye moom daa ñëw comme d'habitude nu mu koy defee joxe daw ma ne vraiment kii confiance bu muy am nii bu ko yóbbu équipe nationale bu baax vraiment mu ngi fay dox am na yenn match mais lu muy fubalee xaw ma nag si lieu yi la ak ci équipe bi waaw xam naa tamit déggoo bi mu am Everton moom amul ko Sénégal yàgg na nag football ak sénégalais yi comme ñooñu ñu muy football ci digg bi foofu mais déggoo bi mu am fële vraiment boo xoolee bu baax ak nu muy dérouler nu muy doxalee match bi amul ko Sénégal mais daal bu continuer ci lancé bi baax na Iliman Ndiaye nga ni match la def lenn rek moo ko xawoon a empêché booy bi ko téye woon moom tamit jeune comme moom sawar en même temps xaw na ko sonal première mi-temps deuxième mi-temps nag domination Everton bi gën na ko may chance mu mën a prouver lu bare mais premier mi-temps booy bi mayul ko dara waaw booy mayul ko dara en même temps bu tourné rek foofu noonu Liverpool seen milieu terrain bi buñ foo sànni ballon bi si aile rek si côté yi dañuy dagaat gaaw ñëw fekk si la foofu bu demee fii booy bi da koy tëj bu tourné fekk foofu McAllister mu nangu ballon bi wala mu Gravenberch ñoom seen Liverpool seen football yëpp mooy loolu bàyyi ma kon ne ci Everton en plus tamit Everton seen problème mooy lu tax du ñuy yomb a gagné derby bi mooy dañuy ñëwee que ni luñ am baax na niil rek niil question à part ouais. Liverpool ils concédaient chaque match des buts à part Arsenal, bon le coup franc là de loin, bon félicitations, un beau coup franc, mais ils prennent des buts dans chaque match à part ça si tu vois bien. Ouais, ça c'est un peu le danger. On dit Van Dijk, mais la charnière défensive doit concéder au moins un match sur deux, quoi. À chaque match, un but. Et j'ai l'impression qu'ils préfèrent gagner les matchs que de dire on part avec 1-0. Vous voyez.
Donc, Ouais. il joue un peu offensif, quoi. On va dire, offensivement, ça va. Mais défensivement, il faut gérer ça, quoi. Sinon, Ouais. ouais, il y a eu 5 matchs. Sur les 5 matchs, c'est 80e minute des 5 derniers matchs. Au moins, Derniers matchs sur les gagné 10 dernières. ils n'ont pas gagné à la dernière minute comme d'habitude cette fois-ci. Donc, moi, ah, mais Everton. mais ma ko ne ci Liverpool Everton moom bu bàyyee lool ci derby bi rek dina mën a am lu mu bëgg. Non, ça, c'est buy le ñëw 6e pour gagner match bi. le Champions League, ouais. bés buy ñëw pour gagner Liverpool mën na ko gagner mais bés boo xam ne day ñëw rek pour comme waa gérer noonu rek comme d'habitude Liverpool da koy yox rek bàyyi ko noonu waaw vraiment Liverpool respecté na ko chaque match da ngay gis Everton xam nga day lim moom ci match bi daf koy jël mais tamit Liverpool moom li may wax ci seen équipe. Everton joue bu amoon attaquant bu baax parce que moi en attaque j'ai vu que Beto, je sais pas le reste c'est qui. Il y avait un bon attaquant là, l'autre là, il y a Lewis, il joue pas non? Ah, Everton mosuñu am attaquant bu baax depuis anglais bi nu mu tudd. depuis Rooney. Beto Rooney lañ ko jox attaquant bu baax. Non, Lewis Beto mooy loolu quoi Beto. non Beto xamul dara. il est blessé. Ah bon. Calvert Lewin dafa Calvert Lewis, yeah. non mi ngi Leeds. Dem na mi ngi Leeds. ah voilà. mais Beto xamul Beto lim bëgg ak tars xawma tars ko kii xawma moom tamit ak Beto liñ bëgg di football loolu ñoom attaque défense Liverpool dañ ko man bu ñoom doole lañuy jaay te Liverpool Konaté dafa taxaw Van Dijk dafa taxaw donc da ngay xool nan beneen système booy indi mais pas avec ça Liverpool encaissé bu muy encaissé man dama ciy wax toujours comme nañ xoolaat daal seen diggante latéral yi ak mais Kerkez mi ngeen doon phénomène la moom day maye rek Kerkez day maye rek. mais Kerkez mu ngi baax de pour ñun mu ngi baax de. keroog bi mais li nekk de champion tere na sax waaye Kerkez suy football. waaw Kerkez moom dafa xaw a ëppal quoi dafa xaw a ëppal day daw rek xam nga comme moom nu mu koy defee day daw en même temps daa mën a yenu match daa mën a jël carton ci lu yomb loolu moo tax ñun gisoo léegi moom mënoon na di jël gérer temps bi yëpp mais gisoo day mujjee génn sax parce que wóorul Liverpool daal ballon coup de pied arrêté yi baaxul ci moom ak bépp club buy football ballon bi ci kaw di nga ko mën a am. kan mooy manqué. joueur buy dem Real Madrid. moom la. Liverpool su nekkee. il manque le latéral am kii bon Liverpool c'est que juste il joue mais il gagne mais il ne joue pas. Il gagne mais il ne joue pas. mais Liverpool. Liverpool moom su fekkee lii la moom 150 millions mënoon ngeen ñu koo jox rek ñun équipe yu ndaw yi xam nga équipe yi ñàkk xaalis. mais est-ce que seetaan man si groupe Liverpool laa bokk mais damay seetaan après résumé joueur yëpp mais virus joueur bu am importance ci équipe dafa ñeme. donc li manqué mooy amagul fit comme jël yenn responsabilité yi loolu moo tax mais booy bu mun football la. Liverpool dafa indi équipe bu bees donc il fallait que ñu suudewu ba pare nga doog a gis Liverpool boo xamante ne da lay duma nga génn di attaquer mu duma la beneen nga génnaan mu duma waat loolu yëpp mu ngi ñëw ci kanam. mais Liverpool bii. équipe bu bees la mais. waaye booy demee Liverpool Anfield is not easy. I tell you this. waaw mais lépp mais instant mu ngi des ci coach bi rek parce que coach bi dafa am ay militaires yu bari xamul kan ak kan la war a boole ñuy doxal xam nga loolu yëpp mu ngi ci biir. mais Liverpool moom. militaires Liverpool yi il faut ñu football parce que ñoom ñëpp a nekk ci forme ñoom ñëpp a aay. yaa ngi dégg Gakpo ngay génnee teg biir sa aile gauche ba après Gakpo nga dugg ko deuxième mi-temps mu ubbi match bi loolu ngay def. nga teg Salah ak Tické wala kii rek wala Isaac rek Isaac su si nekkee moom dina départ saa yi daa nekkagul ci forme moo tax parce que daa toog lu yàgg. soo xoolee Gakpo match bi passé moom ak Bradley ñoo gën a def match bi gën a bon si ñaari kii yëpp. Gakpo mën nga ko dugal deuxième mi-temps ndax moom gaaw na am na doole mu kii mais. Gakpo instant bi dañ ko bëgg a taaj ci banc bi 2 match wala dañ ko bëgg a taaj ci banc bi carrément mu xool ñu xam nga ñu ñëwaat de nouveau xam nga. pour mu mën a ñëwaat beneen. Gakpo il fait style Benteke je sais pas pourquoi. C'est un genre de style de Benteke. Ils sont dans les airs. Voilà quoi. Bolasie Gakpo mooy Bolasie fàttali Yannick Bolasie. Yannick Bolasie. Gakpo mooy Bolasie.
mais Gakpo mi lan la muy tourner daw dóor ba jeex mu dëgg quoi mais jeex collectivement Même dafa am na des lépp pour am na yeneen lépp match am na Premier lépp League mooy loolu Newcastle Bournemouth 0-0 waa Aston Villa finalement am na bii Matic loolu attaquant pour la une question lan moo fa jógee ah Watkins fa nekk ba tey de Rogers ma nga fa ba tey donc lu fa je sais jógee pas. man lan mooy problème am lan mooy problème tellement si mu ngi fa lu fa jógee moo ma jaaxal du je sais problème pas. wala coach bi bari nañu ay blessure de en tout cas. waaw non Tielemans ak Waaw. Onana dafa blessé SB donc Boubacar Kamara moo nekk di football moo nekk di dépense waaw mais Elliot mu ngi fa Elliot dem na fa Watkins dafa war a commencé dugal de Rogers tamit dafa war a commencé dugal de vraiment loolu du yoon de Harvey Elliot Harvey Elliott tàngul moom day suuf waaye loolu tax du bàyyi tàng na de sama boy bi tàng na de sama boy bi daa tàng Harvey de Elliott, c'était remplaçant à Liverpool. Sancho Les tamit 5 dernières minutes, surtout en Champions League. non Elliot, Elliot dafa tàng de match de Elliot FA star Cup. la Elliot Mais pas partant. dans non l'équipe. bi mi soog a fël foogoon naa ne grand joueur la quoi waaye dafa nax gars yi dafa nax gars yi mooy loolu non big moo Elliot mu ngi baax de Elliot daa tàng de xam nga mais instant West Ham kañ lay gagné gars West Ham dañ gagné wala ñu daax entraîneur bi tamit yow chaque match ñu dóor la Free Palestine free West Ham free West Ham West Ham, équipe B, année B, je pense pas qu'ils vont tenir. te Diouf mi ngi ay match yu baax waaye ay ñoom match yu baax ay laaj man am nañ ay joueurs quoi mais am nañ ay joueurs individuels mais coach su xam naa lañ coach lañ war a dàq mais depuis 2022 depuis 2022 ba tey West Ham dafa deewet yéen a ngi fàttale ko année bu muy kum iri non ren stade bi duma la mais depuis année boobu ba tey moom Rice fa jógee zone 13 bi fa Rice jógee ba léegi West Ham m'ont stoppé Yeah. Arsenal a gagné le championnat B il y a 2 ans. Rice Gagné Fofo. West Ham Varage moom jógee année bi Varage nekkee ba tey ba mu fi jógee ba tey West Ham baaxul ba tey baaxul mais West Ham daaw yow li fi nekk am nga ay daaw lañ joueurs West Ham ko c'est que kenn du wax ne amul ay joueurs peut-être défenseur la ñu am défenseur moom axe bi des na mais milieu de terrain baax na attaque bi tamit foo am ba woon ah am nañu ay foog joueurs na am na ay joueurs Ouais, ay kii nii Potter moo xamul mais daaw nag kii moo ma nii defaloon li ma gën a neex de Dawson. yow kii vraiment daal lan la ñu war a def changer coach bi indi lu bees suñu indee coach bu bees rek dañuy gis équipe bi yee daal parce que moom Mais- ak mais gis daaw- deuxième tableau bi quoi mën na nekk ay dixième côté yooyu mais non si dafa teg bon su Insa, dee pourtant daaw l'année dernière West Ham moo dañu pataloon bàyyi Arsenal de moo pataloon Rice mu Arsenal dem. bàyyi téye ko foofu non West Ham baax na Pièce maîtresse. coach su Pièce la maîtresse. war a am quoi jeex na su ñu amee coach rek affaire bi déggoo ba pare jënd axe quoi seen axe bi moom bon su dee Serie A amoon na quelques matchs intéressants aussi kii Lazio Roma. waa Inter dañoo rëcc dañ leen naroon égaliser ndeysaan waaye daa topp terrain bi ndeysaan. bàyyi sama équipe nangul dangaa rëcc saa yi dernière 5 minutes yi kii yo est-ce que toog nga est-ce que taxawoon doomu baay waaw doomu baay mais xamoon naa ne damay gagné day métti rek ma dégg yow dernière 5 minutes yi ni nga koy seetaanee toogoo woon de yaa ngi jug taxaw de di seetaan match bi yow ko yaa toogul contre bàyyi vraiment sama waroon naa am équipe bi tiit. bàyyi sama équipe bi Inter de moo loolu Inter doon na sas wala léegi yow loo gisee match Inter bi ba léegi de Inter man gisuma fi football vraiment ay moo te Inter na woon fa woon rek sama na woon équipe fa bi woon bàyyi rek ko man ko Inter na woon fa woon rek li nga xam ne moom la fi Inzaghi bàyyi kese actuellement nii kii bu moom lay utiliser parce que voilà affaire yi moom yaa ma gën a xam timing bi taxu ko woon baax donc dafay essayer def li nga xam ne jàpp na ni boo ko defee daal incertitude la ci lay gën a sukkandiku benn moment te mi ngi noonu Inter am na ay joueurs jënd nañu ay joueurs donc nànk-nànk rek saison bi lañuy gérer buñ paree jaay yenn joueurs yi jëndaa yeneen joueurs def benn recycling bu ndaw parce que soxla nañ ko quoi boo gisee effectif bi nekk nañ ensemble depuis xam nga ñaata benn 5 ans minimum 6 ans donc bu xawee yàgg rek joueurs yi yaa ma gën a xam ñu am yenn motivation yi mais démb moom li ma gisoon moom jàppoon naa ni match bu jeexee maa gagné quoi bien vrai que ça soit mooy suñuy bête noire
mais mi ngi noonu daal am na lu la demee sa suwalo égaliser mais match bi moom démb moom amoon naa ci confiance parce que changé nañu gardien te gardien bi maanaam da lay jox kii daal xam nu ñu koy waxatee noonu da lay jox comment dire maanaam sa xel day dal quoi boo koy seetaan. bon su dee Juve moom démb première mi-temps la football deuxième mi-temps bi Juve di ruube quoi di seetaan affaire yi gars yi ah Juve di téye bal mel ne Guardiola daaw bi gars yi passe ko gauche passe ko droite passantewaat ko ak Premier 5 minutes. passe lay def egg si kaay premier 5 minutes yi waaw. ah premier 5 minutes yi kese. non déedéet Juve première mi-temps Juve moo football match bi Juve même deuxième mi-temps bi moo téye bal bi c'est que Juve di créer occasion loolu mooy problème waaye Vlahovic warul départ chaque jour moo ko Vlahovic moo ko tey soo ko tegee si banc bi mu yaru su duggee football soo ko départ loo mu nekk fii dof kii il faut ñu jaay fii jaayuñu ko duñu am jàmm ndax da nga koy teg si banc bi mu ñëw dugal su duggee dugal beneen yoon nga teg ko si solaire muy àq match dafay baate ko dafay am nit ñi waaye dara conseil saaw grand joueur la gis nañ ko bon Zegrova bi mu duggee tamit gis nañ ko Jonathan David daal moo fi defagul dara moom xaw ma France du niveau xaw ma daal saa yi li mu doon def France non trop. mooy loolu David moom saa yi xam naa bi ñu jëndee Openda la confiance am def ndax moom dafa foogoon ne day ñëw nekk leer xam ne di gérer waaye Openda moo ko mën de vraiment Juve daal gars yi Juve dañoo match bi mu deuxième mi-temps bi dañoo ruube quoi ruube dëgg lañ def da ngaa mooy sax yow bu retour heure bi Verona gagné la boobu da ngaa mooy de. li ma yaa gën a mooy ñëpp di wax fii. man dugaloon ma bii. yow da laa dugal bii orzo am nga sens démb. waaw Verona ñëpp lay soxla anyways donc loolu du problème man daal amaguma défaite maa ngi koy gérer you know c'est du problème quoi bon ak kan si derby Rome bi waaw mais instant gis nga Boulaye Dia li mu raté. waaw gis naa seeraanu ma si mais gis naa raté mais Boulaye Dia lu ma la waxoon. Boulaye Dia xanaa Jackson moo ko jàngal finalisation temps yi. non mais Boulaye Dia moom baax. moo doon def yooyu de. wax naa la ko keroog ngeen naan ma non lii ak lii li mu raté yow loo xam ne nii facile. peut-être tamit dafa manque confiance parce que moom gën na parti quoi bi saison ubbee ba léegi dafa mel ni est-ce que parti na sa benn deuxième mi-temps rek lay ñëw. mooy ko derby Rome bi moom chaque jour noonu lay jeexee gars yi dañuy xeex rek balaa match bee jeex moom xeex bi moom dina am. Rome derby dàq ko nag amul derby bu ko dàq ci àdduna. dafa neex de derby bi kay. match bee jeex moom xeex moom day am moom xeex moom par force day am. mais derby yëpp bi ci dàq nag derby yëpp bi ci dàq Afrique la ne de. booban la. Maroc. Marocain. boobu mooy top derby boobu mooy top derby. Wydad ak kii. ak Raja. ak Raja. boobu du yegg. xam nga. non Afrique. non boobu dafa métti de boobu dafa tàng jëm. pourtant Roma nga ko tàngee de. non Roma daa tàng de mooy Roma mooy. Roma est-ce que xam nga ne Roma. ñoom seen biir laa la wax de mën nañoo sax reyante ndax football. ñoom seen biir. ñoom la dof de. Roma ak Lazio booy duñ laale de. comprendre. ancien joueur nga koy laaj. Serbie bi gën a tàng si àdduna bi kan la mooy Maroc bi nga wax ak kii Serbie kii Étoile Rouge ak Partizan ñoom tamit dañuy reyante ñoom moom lépp la ñuy def. ak intercontinental bi des trucs. moom beneen affaire non. Fenerbahçe kii bi tamit. Galatasaray. waaye ma ne Étoile Rouge mooy fii Serif Ndiaye nekkoon ak Partizan suñuy football. waaw ay foofu parfois da ngay dégg ay mort laa la wax. am na derby de. Argentine waaw Boca River tamit Boca River. même kii sax. seen benn final boo ma fekkoon Madrid quoi Espagne ba ma koy Espagne mais boobu xoolal nawet bi lañ commencé di raay bàyyi ba stade mooy match bi ñu joué woon Argentine. football religion la si ñoom moom football moom. indi leen Europe pour ñu eggale ko. diine lañ ko def. ñu si réew ñi Argentine ak football laa. ñu si réew ñi. religion lañ ko def de. ñoom kay religion.
mais su derby dee parce que nga amul ne ko derby bu dàq Vamos Boca su la mbëkkee wootoo ko def. amul derby bu dàq Pikine Guédiawaye boobu moom mooy topp. waaw boobu moom dafa métti. je me rappelle sama benn xarit ci lañ ko rayé woon quoi yàlla tey so dil boobu lañ ko rayé woon mu nekk lu ma métti. ah bon. bokk na li tax ma gën a bàyyi football quoi Sénégal laa sauvage quoi Guédiawaye Pikine. sauvagerie la loolu moom nice la. mais bi soo xoolee match yu bëri su Pikine waree ñëw Guédiawaye fële lañ koy yóbbu ay stade bu bees lañ koy yóbbu Abdoulaye Wade mais bon match bi moom neexoon na Pellegrini moo dugal bii décisif Pellegrini ñu bëri dañoo ne woon day dem finalement daa mujj toog Rome waaw moom waaw kii la quoi Rome la mës a nekk moom si depuis cadet yi ba fala màgg yi si équipe bi loolu après nag bon Lazio tamit nañ ba sonn Guendouzi gars day daw ba si yàgg di daaru moom doo comprendre gars yi nee nañ ko Guendouzi yow doo watu yow karaw bi mi ngi lay sonal chaque jour nga def nii mënoo gis watal karaw gi non ça da ngay réew mi tas quoi bàyyi ko bàyyi Belaxiaan kat non waaw Belaxiaan dugg saay daa dugg pour gagner quoi daa dugg saay joggi kan la joggi sax est-ce que du Guendouzi la joggi Koné la jóge Koné. waaw kay xale bi ne ko génnal saa yi soxor na nag saa yi moo ko tey di da ko xool ba gis ko ku jàpp ko si loxo bi ne ko tuy si tànk bi si mole bi Koné naar yi mooy loolu Manu Koné saa yi moom daa dugg pour gagner quoi mais mooy noonu daal Roma gagné na derby bi saa yi nii moom waaw ren moom ñoo gën a taxaw laas Sarri moom Lazio kay ak kan bon après Lazio kay benn Atlético man pour dernière minute Orsolini waaw Milan temps yi mi ngi gagné Allegri rek dafa fekk. déedéet match bu neex Milan Udinese la woon ne Milan di tegale ay victoire Milan Udinese waaw. fan su Milan yi moom essay moom ñu ngi happy koo si nuyu kay mi ngi signe 32 daal di la xool ñoo ngi happy victoire Milan di tegale Milan bàyyi leen foofu rek mais ñaar Modric la tegale la ñaar kese mi ngi téye milieu bi Modric ak Rabiot suñu attaquant bi nu mu tuddee la booy jógee métti Idrissa Gueye waaw Idrissa Gueye xam naa li mu yéex a ñëw tax nag. ba pare c'est ñoom man dama jàpp dañuy mën a 1-0 ñoom ñu génnee kii renforcer attaquant bi. nekkul woon sax ci baa bi Idrissa bi waaw si man kay loolu jaaxal na parce que dana ngay man moo taxoon ma bëggoon si man moo taxoon ma siiwul comme ne gisuma ko ma siiwul. non jéewul. mais noo gisee Milan bu neex Milan baax na de ñu ngi góorgóorlu de en tout cas par rapport ak Milan yi ma doon seetaan mu njëkk yow la rab heure bu nekkee Allegri moom Allegri la mën a football su nekkee Allegri mu dox football su Allegri jógee doon xam dara Allegri kese moo ko mën a entraîner Allegri fu mu dem yóbbaale ko Rabiot ak Allegri moom mais temps yi moom Pavlovic défenseur Milan bi Pavlovic bi ma ne woon aay na gars yi ne ma aayul temps yi moo téye défense Milan bi ko temps yi Pavlovic mooy défenseur bi mooy waa non man moom Modric moo ma bettu quoi parce que dama contrôle choix bi Milan def di jënd Modric déjà ñoo ngi noonu jënd nañu Samuel Ricci joué wul gis nga Modric mooy joué place am pas boo xam ne am na 39 ans mais tamit ba mu ñëwee ba léegi moom mi ngi def ay performance yu grave mais vraiment daal Milan daal moom saa yi foogoon naa ne day investir ci si quoi parce que ñoom ñoo ci ko woote loolu sax boo fàttali ko big ñoom ñoo ci ko woote investir ci xale yi avant Milan avant Juve di ko def avant Inter di ko def mais ñoom dañ cee génnaat ci saas di indi ay paa yu am 39 ans doy na waar quoi. dañoo bëgg ay paa ñoom ay paa bu ñëw dañ ko neex. Milan si boppam Milan dafa manqué nag joueur bu talentueux billaay dafa manqué joueur bu talentueux de Milan dafay nekk ci biir surface mais
pour ñu jox koo xamante ni mooy def dernière passe bi sax day nekk seen problème joueur bu talentueux la manqué moo ko Pulisic kese gars yi Christian waaw Pulisic moo ko def te tànk yi baaxul. mais Christian Pulisic nag kan la Pulisic moo tee équipe bi su Pulisic gisee Pulisic moo tee équipe bi. kese ah mu ngi def nañu mos Pulisic kese la non moom moo tee équipe Milan bi. moom kese la de bu ñëw sax Milan Moom day am kese. problème ñi fa nekk ñëpp dañuy daw a daw rek foofa na day daw a daw ba sànni bal bi keneen D'accord la. Rafa Leao tamit noonu la damay seetaan seen match yi foofu naa moom ab kii la rek ab Bakayoko seen tiir yëpp wala Momo Sissoko yaay ak fàttali seen Momo tiir. Sissoko yaay fàttali Momo Sissoko yow Momo Sissoko football na Liverpool non ah mu si soxla waa France Sissoko waaw mooy Fofana Sissoko ak Tottenham ak Newcastle yaakaar naa waaw Newcastle. Momo Sissoko nekkoon Juve je pense que football na Liverpool tamit non Newcastle lu joué wul. Newcastle la football ah mu ngi see Liverpool non naa. mu jéewul Tottenham waaw en tout cas daal Tottenham gayen boobu moo dàqoon a daw waa yow go day jël kii moom day bës bal bi ci digg waaw xam nga gars yi si aile la ñuy nekk di bës bal bi di daw moom ci digg terrain bi la koy def kooku dama ko jéppee loolu ne France bal bu mu laal perte non Milan te lu ma gën a métti si Milan li ma gën a métti si ñoom seen tir yëpp day contrer yëpp day contrer dañuy taxaw si 18 yi nga xamante ne nii da ngay paas kii rek mu paas kii ñu dugal kee day ñëw rek tir mu contrer tir rek mu contrer ma ne yéen da ngeen di caaxaan Inter moo leen gën a taxaw de non bokkul. moom temps moom mi ngi si moom Milan gis naa ko Milan moo amul talentueux Milan moo amul talent bu fa nekk maanaam comme talent bu nekk ci digg bi ñu naan talent moo fa amul benn politique kese la bu ñëwul rek problème am na. et yow moom aussi ñu dem na Liverpool Tijaani leen 2005 ba 2008 yow Bakar 2005 ba 2008 dama lay wax xam naa ko de Liverpool Juve moo ko jënd si Liverpool Mohamed Sissoko 2005 ba 2008 am na Liverpool si man kay Sissoko man maa ngi doon jaawale kii sax Lacazette sax. Sissoko malien bi. Malien bi tam jooloon nii rek. en tout cas mooy loolu. non xam naa ko. kooku xamul dara daw rek pour moom football daw kese. ak seen Rafa Leao bi nii mu ngi toog de mais bés bu ñëwee tamit loolu lay nekkaatee si équipe bi daw rek daw di reetaan rek. Cassano moo baax ci moom. Cassano moo baax ci moom chaque jour mu dal ci kawam. Wolsana. Juve daal moo fa tane ana Sana. Wolsana wax ci Marseille. Sana du ñëw Sana daa dem feetu ji. mais naan non damay bouger ma ne ko da ngay dem feetu ji xam naa la. da ngay dem feetu ji. ah 14 ans du ay fo 14 ans. 2011 ba léegi. 14 ans yàgg na de. yàgg na mos 14 ans. vraiment ñi dañoo am ne. ñi kay mooy loolu gëmëwuñu ko. mais Marseille. yéen Ligue 1 moo leen war a jàppale def match mi même jour que mënoo doon mën a gagné quoi Ligue 1 moo si jàpp de 14 ans waaw yow. c'est mérité ah. waaw c'est mérité bon xaaral mais c'est normal ah. c'est normal. mais Aubameyang match man seetaan naa ko Aubameyang mii tamit da moo war na faciliter victoire bu yàgg ballon yooyu yëpp ñu la koy jox moo tax màgget baaxul daa màgget. bal bu ñu ko roofal day jiitu ak défenseur bi lu bari mais da ngay gis dañ koy jotaat après. loolu bu doon Mbappé pare nga ci pare dafay daw sa territoire nga perte lépp. Italie vite fait Napoli doon na 3-2 sans que doon joué bon moom ak Pisa Luka moo dugal bii décisif bi ñoom dañ non 1-1 la woon sax waaw après ñu dugal 2 bii yu gaaw Spinazzola ak Luka mooy loolu. ak kan bon fi Atalanta moom day dem Europe ñu koy wulli su ñëwee Serie A moom di wulli waat waaw moo door Torino 3-0 Zapata daa rate penalty yi commencé ay jooy jàpp xam naa mi ngi naan sama ex équipe moom Atalanta la nekkoon teg penalty yi rate bi moom mel ne kuy jooy ay naan ci confiance mais que ça moom ak Fiorentina mais saa yi yéen a ngi seetaan Nico Paz yéen a ngi koy seetaan Nico Paz il est fort talent mu ngi noonu foofu talent mu ngi foofu Yildiz Nico Paz talent yu nekk Italie Yildiz Nico Paz boo demee Milan kii màgget na ko jëloon ma ko si limaat ñooñu ñëpp ay màgget la Milan moom amul talent carrément talent moom amul fa. Inter moom am na Barella. Atalanta moom ay talent. Barella du talent de Barella du talent. Barella talent la de.
Barella tanewuma de. lan yow Barella ay di wax ay 100 millions yi kenn xamul nga naan Barella temps yi nekku ci quoi da nga soxoree Barella yow. boo nee Bastoni sax man la Bastoni talent la mën na améliorer c'est que ñoom ay mag lañ nag loolu problème bi neewtuñ xale. ak Mkhitaryan man xamul lu muy defati foofu kooku attanatul ballon bi sax. Mkhitaryan sànq laa gis benn vidéo ñu wan Mkhitaryan Dortmund. waaw benn année 32 assists la. ama kan may talent Italie. waaw Nico Paz. Yildiz ak Susic. ñett ñi. Susic moom. ñett ñi ñoo talent. Susic yi lan. ak Esposito. Esposito aussi kàddu yooyu ñoo talent. ñëpp kenn tàggu si. tu verras incha allah. ñeenti ñooñu ñoo talent. non pourtant Barella mu ngi baax de Barella mu ngi baax. non mais Barella mag la. Calhanoglu mu ngi baax. mais ay mag lañu. ñaata at la Barella am sax Barella ñaata at la am. est-ce que amul 26. 99 la xaw ma 98 wala 2000 kooku mag la. non 25 ans la am su ma juumul 25 ans. kon 2001 mag la. su ma nee mag la maanaam léegi xale yi ay Yamal la ay Yildiz ñoom ay 18 ans. waaw Yildiz 2005 la moom. waaw ñooñu ñooy xale mais Barella mag la Bastoni mag la. waa ji tamit talent la de kii football Italie maa ngi fàtte turam bi noir bi. kenn kooku daa réew. kooku daa réew. waaw mooy sken waaw. ñoo àncee dugal. léegi mag la sax moom tamit ñoom ñëpp ay mag lañ léegi. ay Yildiz mooy xale ak boy bi nga xale. 2000 moom léegi nekkatoo xale moom 2000. boy bi naa wi ñu àll lecce. mais kii kan moo seetaan match bi kan moo seetaan match bi. match ban. man seetaan naa ko. noo gisee man seetaan naa ko de wax dëgg yàlla. gars yi dégg man seetaan naa ko. porté de Milan ak Marseille mënoon na ko dóor lu bëri mais ñen nga ñu pari ba léegi psychologiquement. yow premier dañoo centré rek nga dugal ba pare nag dugg sa kaay am ay occasion yu bëree bëri rafetlu Paris tànc la match bi yëpp am jeex Paris dafa efficace suñu quoi peut-être tamit ñu ngi doon bàyyi xel si ballon d'or bi sama xalaat mais Paris moom mënoon kii Marseille mënoon na dóor lu bëri tey su ko gëmoon mais gëmuñu ko woon de. loolu laa féete comme que Ligue des Champions. loolu laa doon wax sax PSG attaquant am yëpp ñu ngi ballon d'or ba. parce que Dembélé nekk foon kii nekk foon. Doué nekk fa mooy yéen Kvaratskhelia rek daa mën a téye attaque saa yi Hakimi la jël teg ko el. 5 défenseur la teg Hakimi. ab 3-5-2 la woon de bi 3-5-2 la kay. loolu laay wax sax ma ne non du 3 défenseurs mais 3 défenseurs la kay. non 3-5-2 la Marquinhos Pacho Zabarni. amul choix moo tax. Vitinha Fabien Ruiz. beneen bi la. am yëpp ñii dañoo blessé ñii dem nañ. Marseille nii rek la mën a gagné PSG ñii kese la mën a gagné PSG. Gonzalo Ramos moom xamul dara yéen ñi naan Ronaldo lu tax muy équipe nationale parce que kii moo fi nekk dara xamul dara. bon ay Ronaldo su séewul kan mooy sé Portugal daa am beneen attaquant bu ay Jota moo fa xamoon. André Silva moo fi newoon te mënatul. André Silva waaw Félix ñoo ñëpp ay talaa gâché la ñu Jota daal moo fa tane woon Diogo Jota te nekk moo loolu Ronaldo moom foofu football quoi mais dara kii Marseille finalement 14 ans après fexe na kii waaw xaw na am ay occasion deuxième mi-temps gis naa ne man doon naa ko suivre un peu deuxième mi-temps gis naa ne PSG moom tëpp na leen quoi waaye résister leen donc mooy loolu gardien moo jël homme du match le roulé gardien bu jël homme du match moom wax na lépp yow très suivre nga match bi wala. match bi siiwoon naa ko match bi yëpp comme ni ko instant waxee rek. gardien kay bu jëlee homme du match rek bëgg ngaa dee. noo gisee match bi. match bi kay li instant wax moom laay répété rek presque. man kay gëm naa ni Marseille mënoon. may fay de. nee na Médel. waaw. maa ngi commencé bëgg de gars yi faa ngi tapoté. ñaa ngi bëggee kay.
il faut gars yi tax moo tax live bi day bëggee c'est tout. ñëwal naa. ñu ngi lay dégg. bi joxal Babacar moo parce que man maa ngi bëggee quoi il faut gars yi taxawate te live bi moo kii moo diiral yaa di gars yi taxawate. non man moom match bi seetaan naa ko Inter kii kon Marseille vraiment gardien bi moo leen génnee ci gardien bi moo leen ci génne en même temps tamit contre attaque yi ñu doon am yu bari buñ teyoon mën nañ ci exploité ñu am ci but am na yuñ ci exploité foofu Aubameyang moo nelaw ba foo perdre ko affaire yi am na boo xam ne ñett la presque ci fin temps bi mais ñett yëpp benn moo ci nekk au jeu ñaar yëpp mu ngi baax mais yëpp day dem ba foo perdre en même temps pression bi daal métti woon na ci Marseille mais daal mooy loolu seen gardien bi moom moo leen ci génnee en même temps Paris tey ku gis xam ne des na xam nga ku xam ne ku jël Ligue des Champions daaw yi affaire yooyu noonu nga bokk ci Ballon d'Or bi nga xamante ne bëri na mbir yu bëri ñu tey boo xooloon ñaata joueurs ñoo waroon participer ji ci affaire bi dafa bëri ci Paris donc loolu yëpp mu ngi toogoon seen mémoire affaire yooyu noonu xam nga des na jàpp naa ne daal affaire bi amoon na problème ci ko li Pacho lu tax mu génn xanaa daa blessé. non Pacho gisum fekk ma ko ci seetlu ma ko ci terrain bi man deuxième mi-temps rek laa ci dugal kii nii dugal sinon kii. xanaa daa blessé moo tax mu génn. non dafa bëgg lii tamit nekk na ci biir. ok dafa génne Pacho bu dugal. Zaïre Emery moo ma décevoir quoi booy boobu bi mu soog a génn foogoon naa ne kii ci kanam tuuti mooy téye football de ndekete yoo booy bi léegi fay na booy bi amagul sax est-ce que am na 20 ans booy bi génn mooy loolu. mais Paris day jënd rek Paris nag moom boo fa nekkee kii namit da ngay am chance boo amul chance doo ci dal Paris day jënd rek. non mais booy bi mi soog a fël nii maa ngi naan kii talent la ndekete yow mooy loolu mais c'est bien de Marseille door PSG noonu xam nga France xaw a neex tuuti quoi ndax France chaque année la même histoire. man moom laa faral de man Marseille laa faral tey. daa war a neex championnat bi daa war a neex xam nga daa war a neex 14 ans bi nii pronostic Mohamed Heni bi rek laa bëgg a gis man balaa may nelaw. Mohamed Heni xam naa tey feetu na ba doole xam naa moom li moom gëmeewu ko PSG bu doon PSG xam naa moom tey moom dootu li muy cëppeelu tey dootu ko cëppeelu. tey dina wax de tey kay dina wax. xaaral ma pare fii sax. xam naa bu jàppee Ousmane Dembélé ba pare ak Mbappé. ba pare kay foofu dugg xool lu mu wax saa yi daa xorobu quoi bon yeneen match Ligue 1 Monaco door Metz 5-2 Metz moom Metz dina wàccaat nii rek ndeysaan Metz chaque jour dama leen di yéene ñu toog Ligue 1 parce que ñoom mooy loolu quoi sénégalais yi fay nekk waaye ñoom mooy loolu Cheikh Tidiane Sabaly football na wala yow kii parce que moom xam nga kii la woon rek problème boobu noonu bëggoon dem gars yi ko bul dem parce que moom soo xoolee moo nekkoon numéro li fay ko bëriwul voilà 5 millions de $. loolu nag après nag ak budde yi ñu defoon xam nga supporter tamit doo ñëwaat ñëw rek ñu mangul la il faut que tamit ñu am lu bëri mais démb moom dañ di mos waaw man démb seetaan c'est que doon naa seetaan mais démb ma gën a jël sama parce que ma ko seetaan doon jël sama temps seetaan ko mais le gars yi la excellent quoi su amee temps de jeu équipe bu baax nii mën na def dara def waaw il joue très bien même accélération yi passe yi et tout d'ailleurs sama moo passe Habib Diallo dugal ba pare nag sonal défenseur kii Monaco yi sonal leen trop côté bi tamit Camara tamit moo Lamine Camara ngam ni match moom def na passe boo xam ne dafa jógee sori daw lu bëri sax malgré terrain aspat indi ko moom comme dab quoi moom Lamine Camara yaa am dara dañ ko assuré sax mën naa la mooy leader Monaco sax dafa taxul capitaine et tout mais moom mooy leader quoi foofu franc yi yëpp moo koy dóor soo jógee foofu am nga Habib Diallo boo xam ne ni dugal na am na penalty tam mais am nañ penalty mais dóoru ko parce que ba passé dafa xëccoo penalty ak booy fay na def ñu ngi saat Crépin loolu moom mooy sama satisfaction Crépin yoo gis saa mu parce que boobu naa Crépin dañ kaa soxla et que il a besoin de jouer quoi non barki
Krépin dafa mën nañu pénaliser day indi doute par exemple genre man nangu na Krépin di toog ci banc yi après ñëw équipe nationale de parti et que ba am na yeneen joueurs yoo xam ne nii fexe nga bañ bàyyi seen nationalité ñëw fekk si la dañoo am droit pour jouer quoi parce que loolu neex na respect la doon nekkatu ordre de mérite quoi kon démb nag su ma gisee mu joué rek day doon laa sama xel que day tax kenn du am lu mu wax quoi en plus mu def ngandi match comme daf indi benn phase décisive ba pare défensivement il était très bon offensivement très impressionnant so Krépin bi la ñëpp doon ñaan Krépin bi la gars yi bëgg di gis mooy football am contribution ci temps yi et que il va nous servir quelque chose ci Coupe d'Afrique bi ak éliminatoire Coupe du monde bi octobre bii di ñëw incha allah so match boo xam ne Sénégalais yi ñoo ko jël 70% ou 90% et que ñoom tamit ñoo def naa si ñu dugal ñoo def lépp match bu neexoon na ak kii tamit Fodé Ballo Touré. waaw def na nga ni match moom tamit en tant que milieu maa ngi ma ne wow Fodé Ballo kon nii léegi nii la tàngee non mais damaa gis ku xaw a dis moo de champion d'Afrique la ah champion d'Afrique la non mu ngi woon si si. si champion d'Afrique la kay. tey Fodé match rek ak beneen boy bi fan su Milaay moom rek lañ yaboon dañ koo yaboon su jugee daan kii xamul dara waa waru football su tee am na benn match mu dugal bii dernière minute gars yi gagné 18 ma ne déet yéen li ngeen ko fii xas yëpp ay dugal ngeen bëgg a bokk. te ne chroniste bi naan Ballo. waaw pour bi équipe yi kay kooku moom daa réew bon ak kan moo doon si beneen match bu ko derby du nord Lille Lens door Lille 3-0 non mais Lille lu muy xulli ba Lens di ko door Lens nga xam ne kañ la gëj a xam dara Lens jamono yi Seko Fofana la gëj a aay jamono yi open na non Lille dem kër Lens ñu door ko fa 3-0 quoi xam naa moom tey wax ci di kur ñoom ñaar moom jubawuñu derby du nord doy na waar daal di tamit lu ko Malang Sarr tamit Malang Sarr mais Malang Sarr monté defe naa la waaye ba tey footballagul France de donc Insa toujours défenseur yi merci Insa merci mi ngi performé de. non daaw moom def dara okay mbaa duma ñëw daw sama flop 11 sax ren moom pare nañu Babacar pare nañu. man bi moom ñu teg la sa accès moom moo gënoon de waaw yow nga xaar Malang Sarr defe naa fii dañ ko waxi Sénégal ma ne ko moi je suis français ma ne ko ma toppal fële. ak kii am na keneen ku doon wax naan je me sens français. Issa Diop. Issa Diop moom xamul dara. Français, moi. Je suis pas marocain, je suis pas sénégalais, moi je suis français. On est quoi baax na. ñun am nañu relève bu baax am na match bu neex boo waxul. Paris FC ak Strasbourg. Paris FC tam ñoom tamit dañuy perte rek gars yi. dernier 5 matchs 3 défaites mooy loolu. mais match bi perte dañ ko perte parce que kii rek. Paris FC ak Metz moom vraiment bëgg naa ñu toog quoi waaye Metz moom je pense que wàcc na ba pare Metz. benn point 5 matchs benn. up and down la ñuy def up and down. benn point ci 5 matchs loolu ñaaw na de. Wolverhampton benn point ci 0 point ci 5 matchs. Wolves yàqu na Wolves day wàcce. Wolves ak Brentford moom gëm naa ne moom. Angleterre moom kii. waaye ñun defaguñ suñ prévision yi de wax nga dëgg di war nañoo def suñ prévision de xam naa benn prochain épisode ndax épisode bi moom mooy loolu. prochain épisode bi xam naa war nañoo kii de kenn ku ne wax. noonu gars yi mooy loolu quoi. Masa. saa bi day gain. Masa Allemagne moo si des de waaye Allemagne moom. Bayern dooratina score comme ni mu koy faral defee. non Bayern réew nañ nag Bayern duñ door ndànk ndeysaan. mën nañoo tëj kay Bayern juste bu Nicolas Parti na c'est la match bi. Leipzig door Cologne 3-1 Allemagne mooy loolu. Dortmund daal moo gagné Wolfsburg 1-0 Dortmund daal moo ngi gagné daal donc pour l'instant Bayern soreegul 12 points la am Dortmund am 10 Bayern soreegul quoi you know. c'est Nicolas football na 90 minutes laalul bal. waaye kii yaa ngi ci ginnaaw dina passe gisul sax bal 30 minutes gisul sax 60 minutes la joué de. waaw boo loolu foofu Allemagne amul loolu de. titulaire la football bokk. amuñu patience de.
gisu sax taluñ bal bi. patience dara taluñ lool dara Allemagne bokk nañ si ñoo xamante ne ni ñoo amuñ lu ñuy neexal si nit sax Allemagne kay ñoo gën a métti si gars yëpp dëkk yëpp ñoo si gën a métti sa mais waay ay tey football maa la neuf ko wax Kane football 10 sa ginnaaw Kane di waa def. kenn moo loon football 10 waaw Kane mën na loolu ma si football jaaxaloon tamit gars yi loolu la si war a moom moo profité. jiitoon c'est da dafa si war a profité occasion yi da ko war a profité. booy boobu ñu dugal sax génn mooñ booy boobu kaar la booy bi rek. kooku daa soof jàpp bal bi tee bal bi rek du bàyyi bal bi kooku nu mu ko bàyyi waaw mais nu mu booy ko 17 ans la am 17 ans. je sais mais tamit 17 ans Yamal 17 ans la amoon barki démb na nekk nit quand même tee bal bi rek gaayen mel ni ku ne këram day wane boppam. ah compagnie bëggul lii de compagnie daa kii de daa sévère booy bi moom dañ ko fee indi parce que ñoom dañoo manqué attaquant comme que jaay nañ ñetti attaquant mooy loolu Müller tamit dem na xam nga il faut ñu indi kenn donc liñ yéegal booy bi rek. en tout cas am na remarque bu ma def quoi Nico bu yàgg ak Kane dina nekk attaquant bu mag parce que am na benn frappe bu mu def à la Harry Kane la ko def juste ras de terre seetlu nga boobu def ni dóor waaw à la Kane juste non Nico bu yàgg ak Kane mën na jàngul bari nan Jomaas wax na ko ca keroog Jomaas nee na moom wax na ko ñu ko am nii waaw mu ne parce que bu mu nekkee Chelsea amuloon benn attaque mu ko woon quoi mais actuellement comme am na benn kii Kane c'est suñu juumu sa ñun balaa boobu ñu ko doon wax xaw ma ko wax si gars yi mais waxoon na ko mu ne maa ko doon wax si yaa ko wax noonu la doon loolu keroog boo ko Jomaas di wax rek laa non gars yi ñoo xam football waaye lii waxoon nañ ko bi yàgg nekkee Chelsea ci ay marguy la doon jàngee. waaw ay kii Albanese bi lu mu tudd sax ay Sancho Albanese bi lu mu tudd ah wax nga dëgg Broya imagine ay Broya non Chelsea ak ki nga xam ne léegi nee na sprinter la Broya mën sprinter la ay kii Modric dañ ko suspendre daa drogué wu ma ne ko yow xamoo dara di drogué amoo technique di drogué wu kuy drogué wu da ngay bàyyi ba am technique nga manqué physique nga wuti physique di drogué wu waaye yow soo drogué wu tamit yow gaaw nga ba pare looy drogué wu Modric nee na saison pays la bëgg a dem quoi sprinter la bëgg a nekk léegi football bi moom pare na si moom football bi moom imagine 100 millions lañ la Chelsea jënd si moom 100 millions saa yi benn dafa trahir parce que Arsenal amoon na projet Arsenal yéen a ngi fàttali ko si waaroo daa trahir mafia dara Leverkusen tamit gagné na sama joueur bi kii Malik Tillman dugal na waaw Tillman mi ngi ñëw waaw baax na dafa ñaar rek ñu tëj grand joueur la bon baax na next Monday ñu dooraat épisode am na ay match ci weekend bi Liga bi sax ñu ngi doon football tey ci semaine bi boobu Liverpool day joué Carabao Cup Carabao Cup loolu du coupe waa Newcastle kese ñooy gagné Carabao Cup di def ay fête naan dañuy jël ay bis 70 ans du caaxaan di 70 ans oh Carabao Cup loolu du coupe waaye loolu dañ ko war a éliminer sax day sonal club anglais rek dañ ko war a dindi Carabao Cup ay Cup 70 ans nga toog gagné woo dara 70 ans nga toog gagné woo dara bon Carabao Cup day sonal nit ñi rek bii di ñëw ñu eggale ko France am na ñaari coupe dañoo dindi benn amoon na ñaari coupe France waaw dañ tàggatoo bokk waaw jërë ngeen jëf man kay sooy lal bi rek laa gis jamono ji di yow rek dañ fay yàgg non lundi prochain incha allah beneen waaw semaine bi moom jarul door benn quoi ndax match yi ñàkk amul jom rafet na kon incha allah ok gars yi jaajëf jaajëfate jaajëf ok bye